comme niñ ko daan defee à chaque fois rek tey nag ñu ngi dugg ci tey di spécial plateau tabaski di bésu tabaski ñuy nuyu suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre fépp foo xamante ne fa la suñu am di jàmm yeeg ñi ñuy seetaan nekk rek ñu ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp àq si bés bi. donc nag ku ne xam na ne tabaski moom ñun dañu nekk ay nitu plateau yoo xam ne à chaque fois nga nekk ci plateau wax fi loo xam ne waroo ko wax wala nga wax lu déranger nit te fekk loolu du sa coobare defar rek moo ñu tax a jóg ñuy baalu ñëpp ak di jégglu ñëpp di ziyaare waat ñëpp si bésu julli bi tey kontaan bu baax nag tey plateau bi nag weetuñu si parce que plateau moom ku ne plateau xool suñu plateau bi xam ne yaa nji na lool ak suñuy invité yoo xamante ne tey ñi ngi ci plateau bi bu ñu yàkkamti incha allah dinañ leen présenté ñi nga xam ne tey ñoom ñoo leen invité ñi si des nag defe naa jot nañu leen xam ci plateau Télé Jama TV ak seen i émission yi ñuy def ku ci mel ni oustaz Mbaye ku ne xam na ko ci émission diine xam sa diine bu muy def ajjuma oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di nuyu ki nga xamante ne tamit moom mooy suñu beneen du invité sax mun naa ne suñu journaliste su télé bi di Cheikh Tidiane Diouf Cheikh Tidiane nuyu nañ la ziar la aussi di la baalu ak tamit si julli gi di baalu oustaz di jéggulu ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal télé bi ñëpp booy jéggalu doo bàyyi kenn man maa ngi jéggulu ñëpp ku mel ni DG sonal naa ko trop à chaque fois tooñ xam nga bàyyiwuma mbay caméraman télé ñëpp maa ngi jéggulu ñëpp di baalu ñëpp ak si bés bi donc tey nag comme ni ñu koy waxee rek suñu ñaari invité yu yànj yi nga xamante ne ñaari saareel dañ ñoo fi daje ku ci mel ni Maada Sarr di sama xarit sama lépp la Maada tamit maa ngi koy nuyu di ko ziyaare di ko dalal ci Jama TV di ko baalu ak moom tamit wax dëgg yàlla ndax it xaar bi yàgg na lool macha allah donc ñuy dalal tamit ki nga xamante ne mooy Adja Khady Sarr di moom it invité boo xam ne dañ ko invité tamit ci plateau tabaski bi di kontaan bu baax moom it si Adja Khady Sarr di ko nuyu di ko ziyaare di leen baalu ak waa plateau bi yëpp di nuyu ñëpp di leen baalu ak donc damay jox oustaz rek mu nuyoo ubbi baalu ak tamit ñu jàll ci ñeneen ñi nga xamante ne ñoom lañ leen di présenté oustaz nuyu naa la. waaleykum salaam wa rahmatullah Seyda Ndioufa maa ngi lay fay di la balu ak it ci fet gu màgg giit nga xam ni diine ñaari feet la am muy korite ak tabaski muy suñuy feet suñu boroom defal ko jullit yi ngir lan ñu profitoo ci man ci saafante ndax àq dafa sew rawatina dëkkandoo ba bu tabaski jotee wala korite rek ñu mën a profitoo pour mën a balu àq ci ñi nga dëkkal bu loolu paase maa ngi nuyu ñi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala boole nu fi ñu bokk ku mel ni Seydina Cheikh Ahmad Tidiane di sama sëriñ maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam Seyda Maada Sarr moom it Seyda maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay Seyda Khady Sarr yow it kazalika maa ngi lay nuyu bu baax yow it di la jox sa wàccuwaay di la balu àq ci feetu tabaski bi di la baal Ndioufa yow it ñu ngi lay beral nuyoo ak cant yow ñëpp amel na la àq ndax maanaam ñi ci télé bi ñëpp dañ laa def parce que doomu bàjjan Seydina Cheikh ak sa ñëpp rek ndeysaan masha Allah bu ko defee ñoo ngi yemalee foofu ba ci kanam di wax bal leen àq yi ñëpp bal naa leen àq yàlla ko fekk ay at yu bëree bëri amiin yaa rabbi oustaz ñu ngi lay baal àq ñun tamit man maa lay baalu ndax à chaque fois bàyyi loola say itte jàngale ku ne xam na ni mu mettee te da ngay profitoo bàyyi li ngay def pour ñëw si sama émission assister ko ba mu jeex donc loolu aw ma sa fay ma di la ci baalu àq bu baax ndax lu mu ndaw doo ko xeeb àq la des fois nga bàyyi dara def dara maa ngi lay jégal bu baax di kontaan bu baax si yow yàlla na yàlla boole di jox Cheikh Tidiane moom it mu maa ngi lay baal mbaa fero dama lay laaj rek xam naa la non tey moom macha allah xam naa ne daal maa ngi wax ne daal maa ngi wax ne jigéen ñi daal ay jàmbar lañ loolu laay ubbee
mais gannaaw loolu tamit di gannaaw bu ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di wax sallallahu ala muhammad ba juróom-ñaari yoon di nuyu yaa ustaas yonent bi nee na bés boo demee ci bërëb jaalal ci porte bi porte jamaati bi ustaas mbay la yàlla ko dogal gannaaw DG moom exception la waxatuma sax ay waxam gëm naa ne tamit nit ay garabam waaye mbokk gën lu dul mbokk loolu xadisaara ko moom loolu laa koy nuyoo teg naa ko loo xamante ne mbokkam rek moo ko mën a teg séeréer laa may séeréer bi la jéegul su ma ko nuyu di nuyu sama yaay bi Maada bi nga xamante ne même su ma xamul jikko njuufal laa koy sampal ba may gis leneen ci moom moom njuufa doy na ma di nuyu tamit sister di ko wax ne même moom bu amuloon talent bëgg-bëggam ak passion dina tax dina mën a réussir ci dara di nuyu di leen di sant di baalu ñëpp ak di jox ñëpp seen wàccuwaay baal naa la ak chaque jour ma lay mbalak di la tooñ xam nga yow it ngay xale bu yaru macha allah nangul ma nag ba dee wax dëgg yàlla lépp lu ma soxla boo nee Cheikh moo ca gaaw mu ngi noonu daal boo xoolee fii ni ñu toogee nga xam ne xali lañ tooñante gis nga bi ñu ñëwee ñu ne la suñu DG ngi ni morom lañ ko def donc ñuy ay xale yu baax yoo xam ne neex nañu nekkal comme ni oustaz wax rek ne ay doomu bàjjen lañ la def noonu la rek man loolu mooy àdduna moo gën ku nekk ñëw ak sa bopp amaana seen liggéey ni mu war a demee du demee noonu foog ngeen benn complicité boo xam ne dana doxal liggéey bi te yow wax dëgg yàlla yow jàmbaar nga kenn demul nga des juufa ña ko bàyyi dama doon laajte rek ndax tamit tontoo goomu ba léegi si xar mi noo def ak moom kon baax na kon nag may ñëw ci Adja Mada Sarr ku ko xool xam ne macha allah Sarr Gilim Sarr noonu lañ lay tëjee muy bàyyi itteem moom it wax dëgg yàlla invité nit mu ñëw rek amoo payam préparation defaru ñëw ba egsi fii dafa metti nga jël sa temps toog nag xaar ba mu commencé aw ma sa fay maa ngi lay remercier bu baax di kontaan bu baax nag di la nga présenté wu di la dalal nag fii si Jama TV. alhamdulilah mina seytaane rajiim maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp man la Mada Sarr madame Guèye def Wakaam may jéggalu nag di tuut di wax bisu it bi tey bisu jéggal la bisu baalonte la bisu saafonte la kon nag maa ngi tuut di jéggalu di baalu ñëpp ak di ci jiital nag parce que dëgg yàlla oustaz boo nee oustaz nag moom am na lépp boole tamit di baalu Cheikh Tidiane maa ngi lay baalu ak di baalu sama sœur Khady Sarr doom baay maa ngi lay baalu ak di baalu technicien yëpp di baalu waa Jama TV parce que amuñu seen fay yàlla miy fay yàlla na leen yàlla fay di nuyu tamit di tatangal sama xarit sama doomu ndey sama ami d'enfance maa ngi lay ziar di la baalu ak di am contentement trop macha allah kontaan naa vraiment maa ngi jéggalu ñëpp di tuub merci beaucoup baax a baax macha allah yéen lañ war a jéggalu ndax it yéen a ñëw bàyyi seen yitte yëpp ñëw teewal ñu fii ñun ñoo amul seen fay di kontaan bu baax rek di jublu si Adja Khady Sarr moom tamit ku ne xam na ne moom it wax dëgg yàlla bàyyi na itteem ak tempsam yëpp ñëw teew si fii ndax bokk si plateau tabaski bi nga xam ne moom lañ ko invité te nit moom xam nga lu ñu koy fonkee waxtu te wax dëgg yàlla bañ ko joxee waxtoom moom bokk na si ñi nga xam ne ñoo fi jiitu Adja Khady ñu lay jéggalu bu baax di la baalu ak di la dalal si bésu tabaski bi di la wax ne nga nuyoo rek présenté wu baalu nit ñi ak aussi. salaamaaleykum na ngeen def. waaleykum salaam wa rahmatulah. su ma juumee ñu jégal ndax mu sama ko def Khady moom li ma am mooy restaurant bee liggéey mais xaw ma ay problème ci palaat waaye di la gërëm de sant di gërëm sama doom waaye sama rakk laa ko mën wax Cheikh Tidiane Cheikh maa lay nuyu ndax temps bi ma kii fi yëpp yow yaa tax comme ni nga ko waxee rek nit mbokkam waaye di nuyu suñu ustaas di nuyu sama borom baay di ñaan yàlla suñu borom yàlla nañ ko fekkee ay ate amiin yaa rabbi di ñaanal ñi nga xamante ne ñu defal ñu yàlla li tax ñoom fekke woon ko ñu fekk yàlla leen yàlla yoon taxaw amiin yaa rabbi amiin
amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi macha allah fi mu daanelee rek dañuy yëg ndax li mu wax am na solo. ndax bés bu tey jii am na ñoo xam ne daaw ñu ngi fi woon. ren nekk bi te kenn waru leen di fàtte si ñoom. yàlla rek xam ndax dëwal ñu yàlla nañ ko fekk. yàlla nañ ko fekk. waaye yàlla rek xam tamit ku fi toog ak fekk. ñaan rek la ñu am suñu borom. yàlla may ñu fekkee ay jiw yu bëri. ànd ak ay wér gu yaram. wala xewul saa woon baax. donc oustaz dañuy ñëw directement rek ci yow laay ñëw. ndax it wax yaay buntu bi. dañuy wax ne lan mooy farata tabaski ci bésu tabaski farata ji ay maanaam li ñu def ci tabaski yow farata bi lan la. macha allah si ban kii. mën nga ko tàmbalee ci yow sax nag. ñu nga tëyee loo rayee nar ak dimanche macha allah. macha allah. tabaski de dana wax ni suuru tabaski. jullit bi defalul yàlla lu gën tuural ko deret. suuru tabaski jaamu yàlla boo mën def bi ci gënal sunu borom subhanahu wa taala mooy tuural ko deret muy rendi saxaru tabaski bi nu xëyee comme ni ko sunu borom subhanahu wa taala digale defale nañ ko noonu nee na bala ngay dem jullikaay ba na nga sangu set soo ko mënee na nga laal parfum bu la ko yàlla may loon na nga sol lu bees foofu la wuteeg jumaa nag jumaa moom dama bëgg soo ko mënee nga sol lu weex mais tabaski sopp nañ ci nga sol lu bees soo ko mënee li ngay sol waxuñu la couleur nag waaye en tout cas na doon lu bees lu mel ni comme Sayda Maada li mu sol dégg nga ndeysaan ak Serigne Cheikh moom it waaw xam naa boo doyalee boo paree nga jox ma boobu dégg nga yonent bi moo jàngale ni ku ko mën na nga sol lu bees boo solee lu bees nga dem jullikaay ba julli gi nag ñëpp la woo fa ñuy jullee góor jigéen mag ndaw jéeg ak jànq ñëpp parce que li ci wàcc ci yiw moom la yéene julliti moo tax ba ñëpp rek julli ci dem ci jullikaay ba même bu dee jigéen ji sunu borom subhanahu wa taala nattu sax ci ngànt yi koy dal l'islam d'accord na ku mu dem ci jullikaay ba dem tamit bu demee di julli nag mais day taxaw waaw bu jullee ba pare yiw fa malaaka yi indi mu yóbbaale ci maanaam boo setul mën ngaa dem est-ce que loolu dañu ko xam bëriwul ngir lan sunu borom moo yéene xeetu Seydina Muhammad yiw moo tax mu ni même jànq ji sax nanu dem waaw jigéen ñi setul mën nanu dem donte ni nit ñi noo baaxoo jàpp ne mag rek a war a dem déedéet yeneen bi ñëpp la woo waaye oustaz doguma la boo setul boo ñëwee xanaa doo dugg si biir jumaa ji de julli sunna bi mooy kenn waru ko jullee ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo jullee ci jumaam daan génn ba ci montagne mu jullee ko fa mais bu dee fa mel ni Dakar amuñu place jumaa yi am mën nañ ko faa jullee mais ñi dëkk ci région yi ak village yi am nañ place li gën di sunna mooy nga génn julli bañ ko jullee ci jumaa ji loolu mooy li gën mais boo dee jigéen bu setul laay wax naka ngay bokkee bu dee ci jumaa boo dikkee doo dugg ci biir ci bunt bi ngay taxaw ci côté bi ndax même boo dee place ba ñuy jullee montagne sax doo jaxasoo mbooloom boo dikkee da nga taxaw à côté mais da ngay dégg ñuy julli rek da ngay dégg mais doo sori yaa ko ñuy julli du ngeen seen espace du sori waaw suñu borom li tax mu ne na ngeen ñëw yiw wala leen yéene parce que yiw woowu ci bis bi rek lay am bu bis bi passé mënutoo koo amaat loolu de ñi ko xamoon bëriwul macha allah boo demee ci jullikaay ba ñëw nga lottal sa gàtt mooy rendi comme ngeen ko waxee amoo droit di ko rendi imaam nag da ngay bàyyi ba imaam rendi ba pare ngay soog a rendi moo tax imaam buy dem jullikaay bi day yóbbaale xaram rendi foofu pour ku dem rek boo demee mën a rendi waaw fi mu ne ñi nga xam ne jëkk na nooy rendi imaam ndawal lan am waaye amuñu tabaski am na ñu yaakaar yoo xam dañoo xëy rek daal di julli Cheikh mbaa njëkkoo rendi imaam laaj ko ba xam xam naa ne man lay gën a dal parce que mooy loolu quoi domaine yi lay gën a dal déet loolu ñi amul tabaski dina bëri de am na ñoo xam ne duñu xaar ñu jógee jumaa ji oustaz léegi rendi bi après waaw
rendi ga doo ñëw rek rendi am na loo war a wax dégg nga lii gën nag yow mi moom sa xar nga rendil ko sa bopp. waaw est-ce que doo ñu wax tamit loo war a wax ndax genre Cheikh ji mën nañoo tiim rek rendi. ah Cheikh na moom passé na comme que rendi na ba pare. ndax waaw mais beneen yoon moo tax pour xanaa beneen yoon. xam naa ne rendi na mais beneen yoon. di ngomeen boo xamante ne. xam nga rek. njàngale du wees. nga expliqué ñu ko rek. ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam nee na booy rendi nga wax bismillah allahu akbar bismillahi wallahu akbar taxaballahu lana ndax lépp lu nu rendi te waxoonu bismillah loolu medd la doo àgg ci rahmaani rahim nag bismillah rek ngay wax wallahu akbar pare nga siggi ni taxabalallahu lana yal na nu yàlla nangul muy der ji ngay tuur yal na ko yàlla nangu tabaski dagan na jigéen di rendi. waaw donte ne ñun Sénégal miinuñu ko ñun dañ ko miinul mais jigéen day rendi bu fekkente ni mën na ko xam na ni rendi cay yàlla jigéen bu ne. li gën moom jigéen tabaski boppam mu tiimal ko boppam rendi ko su ko mënee. loolu laay xam loolu laay wax. waaw am na ñu ko ñemewul. man rendi am na góor yu ko ñemewul sax. waaw torop torop. man de ñemewu maa gis sax fi ñuy rendee. yàq man léegi bismillah man kay yàq man. wallahu akbar waaw la ca des boo paree nga wax mooy yal na ma yàlla nangul man nga ko wax sax ci olof parce que li nga rendi yàlla nga ko rendi rendi loo ko kenn doo tudd leneen nag amul barke Alaaji Malik amul barke Sëñ Tuubaa amul keneen boo ko ca boolee rek amutoo tabaski bismillahi wallahu akbar parce que yàlla ngay rendi wallahu akbar li mu firi mooy yàlla màgg mbindeef comme man ma di ko rendi est-ce que. waaw doo ci tudd keneen nag amul barke Sëñ bi bismillahi wallahu akbar boo paree nga si ndeysaan sant yàlla boo ko mënul wax ci arab nga wax ko ci olof yàlla na ma yàlla nangul mooy tabaski nii yàlla na ko yàlla nangu ndeysaan wallaay ndeysaan macha allah Cheikh yow li oustaz indi baax naa xam ndax bëri na tey ñu toog fii man mosuma xam ne jigéen day rendi te booy rendi li ngay wax xaw ma ko ndax man déjà li kiy wax rek du ma fekkee fu ñuy reyee ndax dafa am ñoo xam ne aussi ñemewuñu ko ndax rendi dafa diis deret moo diis surtout tër de luy dund nga koy rey peut-être ñi koy def du nekk mais mën nañ ko daal mën nañ ko waaw yow nag it li oustaz wax moom mbaadalu la non man moo xam naa ne tey plateau bi du ma fi am jàmm quoi mais nag comme man mag laa lay ooye wala nga mën a baax mais nag je comprends tey damay jënd glace tey du débat boo xamante ne du politique du leneen déedéet nangu naa maa jël ay moom xappi la sa mbokk séeréer da la jàppale soxla la xadi jàppale ko tey moom xappi la moom happiness daal da ma indi mais tey moom reetaan laay indi ak ñu dóor ma ba mu bëgg a dee waaw di leen dellu di leen santaat parce que man moom alhamdulilah bi may ñëw ci télé bi dama yàlla bi mu njëkk a jox micro parce que jigéen gaanee nañ xelam maanaam comme ñu ween ñi sëggee la mais man donte aadaa ko wax man gëguma xaw ma ndax diine wax na si nag mais nag xam naa ne jox naa gën a jigéen ba xamante ne sax njëkk a koo wax ci mbooloo danger la pour man waxtuma la yow oustaz mais ba nga waxee rek am naa lu ma si for li ma ci for mooy boo xoolee tabaski yàlla dafa la permettre mu ngi mel ni ñu ne la waa Orange ne la donte amoo crédit mun ngaa woote dara dàq ko parce que boo seetlu ñu ne la mun nga julli maanaam te yàlla nangu ko day mel ni sax ñu ne la am na jaamu yàlla yoo xamante ne maanaam boo ko defee maanaam donte da ngay gis te yàlla dina ko nangu muy nga wax ne sallallahu ala muhammad kon ça veut dire ndëgate yow yàlla mun na la sànni maanaam jéppale ci at bi yëpp mais tabaski ñëw mu ne yow de yaa gën a bon ci askan bi mais tey dinaa la dara jàng boo seetul sax loo ma ñaan nu may la loolu jàngee naa ko ci li nga wax deuxième affaire bi mooy tabaski nag man ni ma koy gisee tax nit ñi ni koy gisee dafa xaw uti peut-être sama xel moo gën a gàtt xel nit ñi mais ci xel bu gàtt boobu rek laa leen di wax ni gisee dama gis ne tabaski bés bi ñu koy wàcc ñaari comportement lay am benn bi mooy damay am mbégte ba mu jéggi dayo mais beneen ak soble du xar bi mais c'est-à-dire mbégte bi si kan lañ toll maanaam damay wax ne am na ñoo xamante ne biñ juddoo maanaam biñ leen meññee ñu juddu ba ñuy màgg mosu ñoo wax
maanaam ci sa jikko neexuma wala ni nga mel ci kon bi neexuma mosuñoo wax te léegi ci barke Tabaski ak ci barke sallallahu ala Muhammad mooy tax jour boobu dinañ wax man loolu muy def ba nekk union nationale daf ma neex mais su ma gëstoo nag jéem sama bopp ndax Tabaski xam nga lu tax parce que dama gis ne Tabaski am na ñoo xamante ne si jour Tabaski dañuy aw dootuñu tuddante ba ilaa yow na jiit waaw parce que dafa bëri ay sew sew yu fi ne yooyu nag bu ñu gënee suul xóot si wax bi dinaa la wax sew sew yu fan la nekk parce que waaw xam nga rek damay bañ a fàtte foofu da ngay toj yàq bi lan la ok ndax bi xam naa dina rafet mais incha allah rabbi dinaa si ñëw mooy tey maanaam sew sew Tabaski maanaam tey da ngay gis Tabaski jot bi ñu koy waxee sëñ bi damay wax ne yàlla waroon nañu suturaal bu wàccu waat beneen aaya wax ne Tabaski nañuy leen di xare yi guddi parce que tey comme na leen mën yàlla mooy ko wërsëg maanaam tey njëgu bo xar boo xamante ne gaa dina doy yàlla mais ci bëtu askan bi ak bëtu ñi nga xamante ne mooy ci quartier bi doy leen bu ko defee yow am nga doom ci kër bi yaa ngi si mën a xaru kër gi moo ëpp suñu xar yow nga def ko concurrence doo xam ne yàlla ni la dogalee mais da nga koy def lan moo tax kii am lii ak amoon yi loolu ay sew solo yoo xamante ne day tax maanaam dem na ba si ay si sol yi tey da ngay statique da ngay Tabaski nit ñi bu ñu gisul sa statique pour yow maanaam amoo dara léegi defal ñu kii maanaam Tabaski ngir sunna Adama sunna kii Ibrahima mais Tabaski pour suñu ñiy biir statique dañ ko def yaa comprendre kon ça veut dire mbégte moo taxoon ma jóg mais ranking de si boo xamee nag ci ni nga koy defee ñëpp war na mën a bañ a am ci gàttal daal moom la ñu accaparé loolu lu ma seetlu na ci Tabaski li nga seetlu am na solo parce que boo xoolee débat bi ñu doon def keroog wala oustaz duggoon nañ ci lu mel noonu maanaam ci concurrence xar yi parce que da ngay dëkk ni comme ni ñu ko waxee woon rek à chaque fois foofu yàlla mayu ko dëgg la yow nga yeew xar moo xamante ne li ma waxoon oustaz ma ne ko yeew xar bu yee 500 000 gis ko tabaskiwul est-ce que am na tabaski mu ne ma amul tabaski parce que mënoon na ko ci dimbali wax ma li tax firnde bi mais Cheikh li mu wax loolu dafa am mais man nee naa ko Sénégal léegi dañu solidaire ba nga xam ni tey boo dëkkee nit tabaskiwul da ngay gis koo xam ne day rey xaram jël ca ndawal ba ñëw ne ah xaaral ma jox nit dimbalee ko keneen def noonu boo seetee sax ñoom dañ leen di may ba ndawal ñoo la ko ñooy ëpp ndawal ñi nga xam ne ñooy système mais loolu dama leen di laaj Wally Seck may na Cheikh Amar xar est-ce que loolu yàlla mu ngi ci est-ce que Wally Seck may na Cheikh Amar xar moom loolu seen affaire bu gis tane seen biir parce que Cheikh Amar am na lu mu jëndee xar te mën na maye ay xar loolu amul sens quoi amul sens ñun bu ñuy waxee fi ñuy waxee mooy ñi néew doole dend ak ku am ku ñàkk ku am doole dend ak ku ñàkk doole tey bu la yàlla mayoon tey lu mu gàtt gàtt ma dëkk ak yow nga gis ni kii kat amul njëgu tabaski li la war mooy bàyyi ba guddi nga am la nga am xaw ma xar nga may indil xaw ma xaalis ngay jël dimbalee ko ne ma lii kat dolli ko si li ngay kii am na ñoo xam ne dañuy joxe sax te duñu wax seen tur kenn du xam ñoom ñooy kan wallaahi may nañ xar ba taay te doo xam ku la ko may da ngay wax borom ne la bul ma tudd ñooñu dañuy def te yàlla tax mais ñi gis tal mooy ñi ngi sinap xar yi di leen dugal si di wane seen xar avant jour ji lu mel ni Oustaz mu ngi si doon dem keroog ne dafa am xale boo xam ne à chaque fois day wax papa ji kañ nga may yëndil xar c'est parce que mu ngi gis ñu yeew te yeewul mais xale moom moo xamul loolu maara looy indi si li nga xam ne moom la ñu waxtaane léegi dëgg yàlla li ñuy waxtaane am na solo Oustaz raama ko yi muy wax nii sax jotuma ko woon a xam parce que man dama naan defal ni rek papa mooy rey xar wala sa borom kër rek xaw ma sax lu ñuy wax au fait man maa ngi yàkkamti ñu rey ba ma jël foie bi foie bi lakk rek nii lenn daal laa xamante ni moom mootul waa caamee ni dégg la nit mooy que ni loolu dama ko mus a gis ci sama papa dama daan gis moom buy rey xar bu reyee xar bi daf koy jéggi dem avant muy ñëw di wër suñu kër yi seen kër yi ak yeneen kër yi parce que moo amoon habitude di reen di koñ ba léegi nag bala muy ñëw damay gis maire yi dañuy profité rek lakk foie bi bu ñëwee ñu nekk sëñ bi am dogal mu dogee léegi nag man ci loolu la màgg di gis loolu man bu sama borom kër di rey xar sax damay yàkkam bi du ma xaar sax mu pare dama naan dindil foie bi rek
pour seen papa mën a dox. ndeysaan te nii nga ko waxee nii. xamee ma ko woon sax noonu. vraiment te damay ñëwaat tamit ci li ñu fa wax. ndax léegi nit ñi ñoo defatul te yàlla tax. defatuñ ko. parce que même tey bu ñëwee guddi sa kër sax am lu ñu la jox wala ñu yeewal la xar. du ñu am maanu tey noppi. parce que dama daan dégg sama maam naan nettali amul da ngay wax sa xarit wax xaritam. tey jii man néew naa doole. oustaz ñëw na xam na ne man damaa néew doole. wallaay ndeysaan yeewal ma xar ndànk. tey xar yi doon ñëw. gis oustaz. du am maanu te dem. déedéet il faut mu yëndu lu oustaz. wallaay ndeysaan ba bu mën a ñëw si man directement mais dina ne oustaz loo doon dox. léegi oustaz xamul wax loo xamante ni du dëgg il faut mu ne ah soxna si da laa seet si woon rek am lu ma barkeelu léegi nag yow moom Xadi xam na ni man awma xar sama jëkkër amul lu mu jëndee xar Xadi dem na wax ko faat dem na wax ko cher ba muy law ba ban bu ëllëgee yow oustaz bu ma ko séenee sax dama koy mere kon loolu yëpp dafa jar ñun suñu biir surtout ñun jigéen ñi laay wax daanaka boo xoolee jafe-jafe yi ak problème yi am tabaski yëpp si ñun lay jox waaw te bëgg naa nag yéen ñi ngeen xamante ni yéenay nekk ci télé bi ngeen ciy gën a soññu jigéen ñi ñu xam ne tabaski du pour ñun rek du pour ñun mais ñun dañu jàpp que ni rek tabaski suñu jëkkër lu mu yeew ñun ñoo ko moom or que c'est pas ça waaw vraiment daal loolu lu may bëgg ñu di ko waxtaan tout le temps parce que dama koy gis waaw dama koy gis loolu dëgg yàlla di jéggaluwaat rek ndax tey moom bisu julli bi moom dañ war a xàppi war a ree war a wax dëgg yàlla li nga wax rek moo si nekk parce que suturaal itam nit ku nekk da ngay ñaan comme ni nga waxee rek lépp jigéen ñi la ñun ñooy xeeb xar yi ñooy rëyal am na nu muy demee tey Maada sa jëkkër indi xar ngay xool naan kaan yow xarum Maada Sarr mais de moo gën sa xar mi nga indi déjà loolu ci humilier nit la bokkul ci li nga xam ne tey ci dimbale sa borom kër la te defe naa képp ku xeeb sa borom kër sa bopp nga xeeb nit ku nekk yaay suturaal sa bopp te yàlla dafa bind te doole yamul donc tax na xar yi ñëw ci yow nga xam ne jigéen ñi ñun moom la ñuy wax tey lii problème bi yëpp bu baaxee na bu bonee ñun la soxna Maada damay jël exemple ci man damaa taw ci benn te at ba may dem fekk na sama jëkkër dafa feebar am na ay at liggéeyu mais gis nañ ma ci sama comportement foog ne man sama dara jeexul te yàlla xam na ne at boobu man aw ma njëgu xar léegi nag waa kër ga yëpp jënd seeni xar génnee am ki ma ne yow de nee nañ dañuy xaar sa xar parce que yow ku bees nga waaye gis nga wàccee xar ma ne leen mënuma ko parce que dama ko amul sama jëkkër dafa feebaroon man ma dem jënd ginaar man jox borom kër gi doomam bu góor mu reyal ma te li ngeen di wax nii man dama xam moo tax man ma jëloo ko exemple ci sama bopp parce que dama ko dund ndax yenn saa yi nit di lay gis te du xam yow noo toogee mais man at boobu dootuma ko fàtte mu su loolu jàllee suñu koñ bi ñu laay jëlee exemple de desu tey jii gis naa koo xamante ne nii xaram 3 heures du matin la ko andi ndax bëggul kenn gis xaram xam nga lu tax nee na moom man daa bay bu ñun ñëpp ñu jënd xar ñu gis xar yëpp doog a jóg 3 heures dem jënd xaram ñoo andi ci biir appartement bi bi ñuy xëyee ñu génnee man sama doom Mohamed moo njëkk a wax ne ma diw xaram ndax du ma tudd turam moo ëpp suñu xar tey jii bésu tey jii kon nag loolu man dudd naa ko mais gis naa ko lu bëri mais dama jàpp ne loolu lu waaye def rek te mënoo ko ndax mbiru àdduna sa bopp man de wax dëgg fa ne yàlla dara jaraluma dara man daal li ma am rek laay def moom laay tëj sama jëkkër ndax du ma fàtte mu at bi nga xamante ne ñëpp a wàccee seen xar li may wax nii soo leen ko tegee ci télé bi ay nit suñ ko seedaane dinañ ne moo ko def dara saxu ko dañoo dem jënd seen xar man ma dem jënd sama ginaar dañoo rey ba pare ma taxaw ma ne leen doo dem rey jël sama ginaar te problème àdduna rek la woon di la woon ne que àdduna nit dëkkul fen yàlla xam ne man dund naa ko te bés boo leen ko tegee ci télé bi dina am ñu ko seetaane li muy wax nii dëgg la de ndax man dama fee yàgg te lii may wax ni ñu bëri fekkee nañ ko te bokk na ci ñoo xamante ne tàggu naa leen tey ne maa ngi dem ci télé ñu may naan ay Xadi bul wax toj de walaay azim
ndax bëri na ñoo xam ne même bu la dalee sax doo ko wax te pourtant nag du dara de man de fierté laa ko teg wallaahi fierté laa ko teg gis nga ki am xar oustaz dina ci ñëw nag ndax yéene bi mu def yàlla may na ko tabaskeem baax na wala ku am xar rek la yàlla di nangul ak nag comme ni ñu koy waxee bëy ak comme ni ñuy waxee gëléem mais yéene ji mu am daal am na yéene rendi te tuur na deret te bi nit ñi lekkee xar lekk na ndawal comme ñëpp soo génnee kenn mënul xam ndax yow lekk nga xar wala lekk loo xar waaw muy exemple bu rafet boo xam ne jigéen bu nekk war na jàngee si moom wallahi jigéen bu ne war na jàngee si moom gis nga Maada xam nga lu ñu sonal bu doon yow la ak bu doon man la ak bàyyi nit ñi xel parce que tey bu doon keneen la day taxaw weer jëkkëram ba àdduna yëpp xam ni ginaar la rendi wala mu tàcc ko ne ko suñu kër laay tabaske boo ma rayalul xar comme sama moroomu nawle jigéen ñi kon nga xam ne jigéen ju baax ñii baax ñi ngi baax ba léegi oustaz looy indi si moom li mu wax. waaw Seyda li may jëkk wax mooy xar yi jigéen ñi moomuñu ko xar yi yàllaa ko moom yàlla lañ koy reere foofu nit ñi duñ ci très attention mais xar yi du pour sa soxna xar yi du pour say doom xar yi pour yàlla la waaw kon naa sa borom kër ana sama xarit ah baa kon boog ndawal lay am bokk mais yow ku muy jigéen tabaski woo yow muy jigéen tabaski woo sa borom kër mooy tabaski dégg nga kon moom dalay yéene walla nga dugg ci biir am ca fay ga yàllay fay joxaale la sa nopp mais xar mi yow mii soxna si moom dégg nga loolu nit ñi duñ ci def traitation mais xar mi jigéen moom xar mi yàllaa ko moom fi na boo nee maa ngi jëndali soxna sa xarit kon yow tabaski woo soxna sa nga jëndal xar maanaam soxna si wala xar dañ koy faral di wax nag oustaz doguma la de parce que damay gis tout le temps sëñ bi danaan bu ñëwee andi xar bi danaan indi naa la sa xar seen xar maa ngi nii lay wax su nee seen xar maa ngi nii man damay ëlbati ko parce que damaa nekk nit koo xam te dama bari paas dama naan kaan xar mi du sama xar xar mi du saxaar xanaa xaru xale yi la kon man xanaa an sama bos ak sa bos ndax dañ ni ku nekk xar bi ngay rey yow sa bopp yow yaa ko moom kon man soo ñëwee ni ma xar maa ngi noonu kon man aw ma xar yow amoo xar man kon naa ko jox xale yi benn yoon rek mu di ma dëgtal chaque jour ni ma yow yaa ngi liggéey dangaa war a sax tabaski ma ni que effectivement man xam naa ne dama war a tabaski mais à chaque fois tabaski bi daf may na ma yàlla baal daf may xaw a rëcc ba bu yegsee moment bi ma war a demee uti ji xar bu fi nekk leneen ay taxaw ma def ko si mais wax dëgg yàlla maa ngi koy sabablu te incha allahu rabbi ren bi soobe yàlla ci kàttanu yàlla waaw dama ko def non dama ko def ren mu ngi nii dama ko def ren jii dama ko def waaw parce que dama ni comme le fait que mu ngi ma koy wax te maa ngi ciy bàyyi xel moo tax tey bi ñu yeewoo suba teel waxuma ko nag démb damaa xëy suba rek ni sama doom dama jële ni ma xar bi sama kër sër mu ñëw sëñ bi ni ma ah moom li ma ne ko man comme damaa war a tabaski te xamuma woon ni damaa war a tabaski bis ni ki tay jii ñaan naa ko suñu borom gudd fan ak wér yàlla na ma ko suñu borom di may ma di ko def moom ñaari référence laa fi am si ñoo xam ne Cheikh jigéen bu ne war nga jël si ñoom exemple ñoo mat invité nag waaw mat nañ invité trop en tout cas invité wu ñu kuy xëccoo dëgg la sax ku nes boo sañoon wax dëgg yàlla li oustaz daan Cheikh keroog bi ngay dugg si émission bi di ko wax xaw ma noo ko olofalee loolu waaw loolu ku ko am da ngay kontaan mais tamit ki yàlla jox li mu la jox loola yem ca te yàlla tax te bañ a xool leneen i kenn yàlla dafa bind yemalewul te doole yemul ñi dañuy gudd ñi gàtt ñi niñ koy waxee suufe lool
donc kon Oustaz baax na tamit gis nga li ñuy indi fii si leeral yu bëri dafa baax si ñun ndax ñun xam nga lu ñu xam ñu ray rek ñu njëkkantee waañ baag lakk ba marinaat baag waaw ñun nga mel ni moom loolu lañ tàmm ko yooyu noonu yooyu rek la ñuy profité moom tey moom defe naa man naruma woon a ñëw def si émission bi sax waaw parce que franchement yëf yi daf maa xawoon a gaañu ma sax ndax bëgguma Cheikh nangu ne daf maa gaañ ba moo ko mbëkke moom en tout cas mu ngi doon daal lépp jàmm la Sarr moom xam naa dafa mos moom. tuuti rek laa mus nag parce que dama woor déedéet da nga woor mais da ngay dox waaw doon naa mais tuuti rek waaw yàpp bu bees bi sax baaxul déet kay xam nañ ko waaw déet waay situation donc waay waaw léegi dama bëggoon xam tey Oustaz ku la feesal yaa doon feesal sa bopp wala non man nag damaa fay ñu feesal ma waaw waaye munoo maa fees rendil sama bopp moom mais waaye damaa fay ñu feesal munoo fees déedéet mënu ma dégg naa pëlier fi daa ka fees da nga waroon woo Mbaye Jama TV Mbaye moom fees rek lay ah def boo kon war nga ma jox mu wala kon daal war nga ma jox mu wala wuri fees rek la ñuy def déedéet kay ku la feesal man nag damaa fay ñu feesal man ma waaw man nag jour Tabaski xaw ma ndax dafa dagal xaw ma arab na mais damay woor te boo wooree pour nga fees doo am kàttan woor gi seex guddul gudd na kat wala Oustaz ban heure la ban heure boo rendee ba pare mën ngaa doon boo rendee xam nga ki woor du am kàttan waaw moo tax nag man souvent moom benn bi moom woor gi daal boo am na yeewoo daal benn kii xaw ma Pape Góor gi Ngom la tudd suñu koñ waaw moom fees xar mën na ko trop kan la benn ngomeen la quoi suñu kër la dëkk ngom na seen koñ. waaw góor gi Ngom fees. waaw moom may feesal du sama la bos sant de kooku xanaa àllaaxira lay feesee xar yi déedéet waay déet déet góor benn waa bi day tooy rek mais soxna Maada tey bëgg nañ xam nag tey wax dëgg yàlla comme niñ ko waxee rek nu ngeen ko waajalee bi ñu rayee ba pare lakku beeg togg beeg dañ wóolu nañ leen ci préparation yooyu moom dëgg yàlla sëñ bi rayee ba pare nag. ak mbégte mi ñuy ànd. àndal dëgg yàlla ku mel ni sama sëriñ bële jëlaan ngay bàyyi njongaan moom rey rek lay def ak dëgg yàlla macha allah ndax amuuru xar la am nag waaw non moom ba ma ko xamee ba tey bu ma waxee mu ne ma mënuma jëndi xar tabaski moo tax may yàpp man bu ma xëyee chaque jour dama naan nekk fi xar moo gën nekk fi nit waaw parce que day yar ay xar te bi ma xàmmee ba tey ñu nekk benn yoon laa ma sa gis mu jaay xar ak nu mu manti toll tabaski jaral na ko mu tëral xar yëpp rent barki yonent bi waaw mu rendi nag rendin bu rafet dëgg yàlla ah day rafet non suñu boroom a ñu ko sante faaw mu rafet day rafet rendi dafa rafet. fees dafa war a rafet. waaw ñu def ay marinière yi toog yooyu rek jubal ci lakk bi non tey moom dama wàjji moom nga dafa xaw a jëm mag waaw léegi nag il faut nga def sa marinade def sa cin ub noonu rek fàtte xam nga def seen ñoom tuuti waaw kay muusal ba mu xaw a kii yooyu commencé di daggatoo noonu nga génnee boo paree mariner def yëpp caameen teg au grillade bu la neexee nga ubbi sa fuur dugal mais man dama préféré rek di boyal muy sël-sëli noonu non macha allah noonu laa fay defee waaw xale yi wër ma ñi naan bàjjen ñi naan tata ñi naan maam may ànd ak mbégte rek te fu ma toll nag bu sëñ bi eggale di fees ndax moo may laxasal fu mu toog rek ma yëkkati benn dog ñu ko sëñ bi ñaanal ñu ñaan ma jox dëgg yàlla ak ataay man daal loolu laa def bi ma xëyee am na si ñoo xam ne seen borom kër buy rendi Oustaz dañuy ñëw jàpp si ndigg bi doom ji jàppaat si beneen bi ñeneen ñi jàpp si ndigg bi ñu ne loolu aada la wala Oustaz waaw diine wax la loolu du diine wax dëgg yàlla waaw yow doo gis loolu am na ñuy def loolu de wala Cheikh yow doo Oustaz Khalifa nan la tuddati sax waaw Ahmed Khalifa Niass waaw di si joxe xise yu am importance mais man dama foog na rek aada la quoi aada laa ko jàpp noonu indee ci rendi yow moom sa xar li gën nga rendil sa bopp dugal sa yéen bu la yàlla sunu borom subhanahu wa taala nattoo ba munoo rendi nga wut ko la rendi boo mënee nag fekk fi ni rendee dara nekk mu lay rendi nga taxaw
waaw mais am naa jàpp ci ay ndiga yooyu moom. loolu la ñuy def am na man de damay gis yoo xam ne. du diine nag comme loolu ça bu jëkkër ji jiitoo. jëkkër jabar ji jàpp si ndigg li beneen doom bi mag topp ci ki mu topp si ba li ndaw li. waaw am na loo xam ne xel sax nanguwu ko quoi am na loo xam sax du ko nangu. maa ngi dégg léegi ci sa biir waxit nga ne xaw ma bi sëriñ bi rey pare dañuy jéggi xar bi n'est-ce pas. waaw jéggi xar bi. non papaam. man dama papaam moo ko daan def. bu ñëwee buñ jógee fële comme moo nekkoon mag ci koñ ba moom ay kër ñoom faatu ñoom ñëpp parce que ruq ba yëpp moom damay gis day yeewu sërëm nii bu rendee xar bi ba pare ne xale yi fees leen bu feesee ba pare nag xam nga comme ku mel ni Baye Cheikh ñemewul woon rey day woo sam papa moo leen di rendi léegi mu ne comme bu rendi ree bàyyi kii faatu il faut tamit kër ci topp mu def comme noonu man dama daan gis loolu ba nga xamante ni buy retourné di ñëw sax dina fekk ñuy lakkook affaire yooyu waaw loolu ñun noonu lañ daan tuddee waaw ñaare moom mooy ëpp lu muy ndax léegi man gis naa sama jëkkër mu ngi suñu kër malgré tout mais relève boobu moom da koo jël waaw dama ko gis ndax xam naa ni moo gën a ñeme sama frère yi moom mooy rey gis naa ko léegi nag image yooyu man tout le temps day ñëw ci man ni ma daan gis sama ñoom yaay rek di def man rythme boobu rek laa topp te wallaay azim faatoo ngi nii ñun loolu lañ dund daal loolu lañ dund vraiment. mais image yi ñu daan def nga xam ni comme ça tey def ngeen ko maanaam ootante kër bu nekk déedéet maanaam bu ñu tegee añ bi rek kër bu nekk ku njëkk a pare rek woo yeneen dëkkandoo yi ñu ñëw añ suñu añee ba pare kooku bu paree ñu dem oowi keneen ñeneen ñi man loolu ma gën a neex ci tabaski bi loolu moo ma ci gën a neex parce que bokkoo la daal maanaam te di nga dëkk ak nit sax peut-être du yor sax du ko sentir ndax tey bu dee kër Oustaz Mbaye njëkk a pare Oustaz woowaa koñ bi kan mooy xàmmee kii ray en tout cas nit ku nekk am na sutura boo mën a demee ñun ñëppay ñëw añ si Oustaz pare naan fa boisson génn Cheikh ti woote da ngay dem ba kii mujjee woote sax nit yi du ñu mën a lekk sa lekk moo tax da ngay gis bu ñuy togg ñun jigéen ñi dañuy njëkkantoo ku nekk naan maay njëkk a pare pour mën a woote parce que kër Oustaz Mbaye dañuy gaawantu pour njëkk a woote ñun dañuy def loolu si donc bu ñu defee loolu ñi nga xam ne ñoo tardé seeni lekk dañ koy tëj ba ngoon si instant yi boo demee ñi ngi waaj a tàngal affaire yi woote waat ñu defaat ko reer soit nga gis koo xam ne comme tabaski ñetti fan la danaan naa bàyyi ba le lendemain man ma defar oote waaw loolu lañ koy defee pour nga xam ne tabaski lépp teraanga la lépp jàmm la lépp mbégte la mais tamit am na loo xam ne aussi war nañ ko leerlu ci Oustaz xar mi buñ ko reyee tànku njëkkee dana génn tànku lii génn ñuy séddale di séddale ba nga xam ni daanaka boo ci lekkee tey rek bu subaa boo ma ceebu koy cax ngay añee ndax dañ koy séddale yépp ci ay cër ndax loolu ci diine la walla loo xam ne daal aada la ndax it ñun dañ koy def moom jigéen ñi comme tey dañ la naan génnelal sa njëkke tànkam am na ñoo xam ne génnelal sa fàllare yaay la xaw ma waaw te fàllare yaay nag dama yaakaar ci bésu ngénte lañ koy génnee mais sa xarum jëkkër wala sam xar yaa ko moom sa yaay xaram la génne fàllareem xaju ci sax man ne xaju ci sax xar bi day jeex après waa kër gi duñu am dara dañ koy def léegi nag Oustaz diine la wala aada la waaw masha Allah Seyda Ndioufa bala may ñëw bala may fàtte Seyda Khady moom mu ni rey na ginaar na dëkkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo na loolu mu ni moom yeddu bañu sax ku ko ci yedd Bilaal mi nekk na dëkkatu yonent bi tabaski jot na mu rey ginaar donte ni ci seen téere fiq yi sax bi ni indi moom ñoom tudd na ginaar mais Bilaal saxaaba la bu am doole boo xam ne ñëpp dégg nañu noo dëkkati jàkka yi sax Bilaal lañ leen tuddee waaw moom tabaski jot na mu rendi ginaar dégg nga sunu borom day fay yiw day fay yéene laa bëgg a wax sunu borom ko gis nga boo yéenee def lu baax te mujjoo ko def daf lay fay nga yéenee def lu baax te yàlla natt la ba mujjoo ko def da lay fay
waaye bu yéenee def safaan boo ko deful du ko bind dégg nga pour wax la rek am nga yéene ak sa doole fa mu toll nga def sunu borom daf lay nangul ndax sunu borom moom dara feesul bëtam waaye dara tuutiwul ci moom it dëgg la sunu borom dara feesul bëtam waaw boo jëndal xarum 1 million feesul bëtam waaw ki jënd xarum 30 000 it sunu borom xeebalu ko dara li ci am solo mooy xol ba yéene waaw te dañ wax ni même booy rendi sax da nga ca war a ragal yàlla muy dafa am looy dagg mooy yàlla yi nga daan def moom ngay dagg pour bis ni ko tey bàyyeeti nga tooñ yàlla loolu lay signifie loolu lay rendi waaw yow waaw ndax sunu borom li mu soxla ci rey gi dañ pour nga ragal ci yàlla bu ko fee yaa ngi dagg ñaawteef yi nekkan ci yow yaa ngi koy dagg éliminer nga ko bis ni ko tey à part bisu tabaski tey jii nii dootoo defati safaan parce que jikko yu ñaaw yi nekkan ci yow dagg nga ko gis nga ni nga daggee baatu xar bi noonu nga daggee jikko yu ñaaw yi nekkan ci yow mooy wax lu amul jëw lekk alali jàmbur yàqu mbokk ay xeebaate rëy façon yooyu nga xam ne moo gàllankoor doomu aadama bi ngay rendi xar mi moom loolu nga jikko yooyu nga rendi ci yow ni nga dagge xar mi yow noonu jikko yooyu nga war a dagg ci yow loolu mooy ragal yàlla waaw ba tax na tabaski gi du noos geeg ndawal gi rek macha allah daf la war a yóbbu ci nga ragal yàlla en tout cas am na solo de ndax itam des fois ngay déglu si ñiy waraate ñuy tàmbalee ci boppu xar ba ci we njëriñ li mu am si bésu tabaski da nga koy dégg ju la koy wax ba nga ne tabaski kon sànni dara daganu ci gis nga Seyda Amada sa xar moomu nga rey xamoon nu mu toll dégg naa xar mu mag la nag kuy gisuma ko waaye xaru mag la ndeysaan maanaam pour wax la nee nan muy karaw gi muy béjjën yi muy tànk yi lépp rek suñu borom yiw la koy def ñu ni même bu ëllëgee jaam bi pont boobu mu war a jéggi ñu koy wax siraat ñu ni ci yow li nga daan tabaskee moom ngay jël ci ngay yéeg pour traverse mën a dem ba tax na boo ko defee bu mag baax na mais ne yàlla tax boo ko def bu mag pour néewal doole sa morom di ko wan ni maa la ëpp doole loolu taxu ñuy wax bu mag waaw oustaz nag kon ñi yàlla dooleelul ñu am mu ndaw mi nga xam ne yoon buñ ci yéegee baa duñu daanu waxit am na xar yoo xam ne ku ci yéeg du la àttan de te tamit du question bañ ko def mais dañ koo mënul waaye ñoom loolu la ñu am loolu la leen sunu borom moom laay laaj ndax ndëgër laay dina ci am ba boo ci toogee sunu borom xol bi lay fay ndax xam na ni yow da nga néew doole am nga yéene def am nga yéene nga yàlla lu ëpp lii sax mais sunu borom muy séddale te yamalewul dégg nga waaw kenn ku nekk la nga am sunu borom na la lay fay nit mën na rey bu mag sax yow muy rey bu ndaw nga ëppale ko yiw ndax nit mën na rey bu mag ci puukare te loolu ci ëpp sax nag bari na koy rey bu mag te day puukare voilà am na koy rey lu ndaw mooy lu ndaw loola la am waaw moo tax ba sunu borom daf koy nangul réer naa ci li nga doon laaj ndax aada la kii jàpp ni kii jàpp non loolu dépassé nañ ko kii voilà c'est délégué xar mi daal partagé xar mi comme laa la waxal yàllaa ko moom njëkk amu ca wàll xanaa boo fekkee da nga koo sarax mel waaw sarax ndax li Yonent bi wax sa xaru tabaski na nga ko séddale 3 parties benn partie bi lekk ko ci journée bi comme tey jii nit benn partie bi saraxee ko benn partie bi mën nga koo denc pour suba parce que xar bi mënoo lekk lépp tey waaw saraxe daal la ci lislaam wax mën nga ci jël sarax ci sa mbokki dëkkandoo yi ba ci chrétien sax boo ko ci doxee baax na waaw lislaam nangu na presque ñun loolu mooy suñu sarax ndax boo xëyee nii dëkkandoo chrétien nga sàkk ci ndawal gi jox ko lislaam nangu na dégg nga waaw li tax nag lislaam indi ko nag ba indi sax même asaka nan ko joxaale pour jox loolu nga koy jox daf koy attiré ba mën na ko xëcc ba mu ñëw ci diine bi man ne naa diine bi ko diine solidarité la bii diine ko diine sutural bii diine teranga la ba tax mën na jóge ca fa mu nekk ñëw fekk si la ci diine l'islam moo tax l'islam ni même boo doon séddale asaka boo joxe julliti bu desee chrétien bi nga dëkkal jox ko
ndax boo ko joxee loolu mën na ko xëcc ba chrétien bu mel ni Pierre de bu ko déggee dootu ko lekk. foofu aw naa fa réer parce que dama ko daan def sama collègue chrétien dafay def moom chaque seen kii yi daf may yónnee ngalaw waaw léegi ma koy def tout le temps ba l'année dernière ma déggaat ñu ne ñun musulman yi waruñu leen jox ndawal bu ñorul bi dañu war a togg jox leen tibbal léegi affaire bi nekk sama bopp nag di ko jaxase ba daaw defuma ko daaw moom defuma ko mais bi ma toogaatee ren ma ni vraiment daal loolu ma doon def man war naa ko mun a continuer waat ma xëyaat def la ma daan def may laaj nag ndax loolu comme nii nga wax nii lu am la wala mu je sais pas daal parce que dafa kii sama bopp bi chrétien bi nga dëkkal bu amee xewu ngénte am may ne la nga dem nemm ko ndax dëkkandoo la bu amee ku gaañu lislaam may ne la nga dem donte nag doo ko jaal ni ko yal na ko yàlla yërëm doo ko wax bu ñuy dee waaw doo wax yal na ko yàlla yërëm man nga ne ko massa doo ko wax siggil ndigaale baatu massa mais doo ko wax doo wax yal na ko yàlla yërëm doo ko ñaanal yërëm man nga ko wax massa doo ko ñaanal mooy lu diis a ko dal man nga ne ko massa dégg nga lislaam may na la chrétien bu ngeen dëkkan mu am xewu jàmm man ngaa dem kenn géntal bu toggee loo xam ne lislaam nangu na ko bu la joxee lekkal mooy bu dee ngénte togg na ginaar wala togg na xarit yooyu bu la joxee lekkal seen lekk lislaam jox na la nga lekk dégg nga xanaa mooy bu toggee leneen li nga xam ne lislaam nangu ko mooy lu mel ni mbaam dégg nga kooku lislaam da koy musulman du ko lekk mais bu amee ku gaañu ngeen dëkk lislaam may na la nga dem ni ko massa waaye bu ñuy denc doo dem denc ba moom doo ci dem fa ñuy suude doo waxit yal na ko yàlla yërëm mën nga dikk daal massa léeg la dal de metti toog ay minutes delluwaat parce que sa dëkkandoo la waaye bu korité jotee rafet na soo toggee sa añu korité wala sa añu wala sa reeru korité nga tibb ca jox ko tabaski bu jotee boo nga rendi sa xar sàkk ci ndawal gi jox ko lislaam ba ñu ko ndax dëkkandoo la te dëkkandoo àq la ci parce que même bu dul woon dara sax doomu aadama la nga teral ko ngir lan jëmmi sunu borom mi ko bind bu dul woon dara mbindeef la te yàllaa ko moom kon nga teral ko dara nekku ci dégg nga sàkk ci ndawal gi jox ko dara nekku ci wala déggoonu ndawal gi nga sàkk ci jox ko dara nekku ci yàlla da lay fay ndax jox googu nga ko jox moom fi ne bon dina bari lu mu def seen diggante leen daal lan lislaam di tere yow ñuy jigéen moom amoo droit sëyi ci ñoom jullit du may chrétien doomam bu jigéen waaye yow ñuy jullit bu góor am nga droit takk nga baal ma bëgguma dagg mais bu fekkee comme dama am jigéen waaw ma gis fa la benn chrétien bu tudd Jean Pierre waaw ma wax sama doom nopp ko ngir boo demee nga fexe mu tuub est-ce que bu sëy jee xam nga buy dem chrétien lay fekk sëy boobu dagan na wala dagawul nopp ko ngir boo ngir mu sëy jeex moom ngir mun ko convaincre dugal ko si l'islam xam nga buy dem ci kër Jean chrétien la fay fekk waaw sëy boobu est-ce que dagan bu fekkee yàlla maanaam kii lay yéene lay fay yéene lay fay sunu borom daal bi muy wax moom loolu wóor na ko mais dafa tere jigéen mu sëy jee chrétien mais nee na yow muy góor am nga droit dem takk te lim jublu ci takk get boo takkee di nga ko mën a xëcc dugal ko ci lislaam yokk dara ci lislaam mais alxuraan moom waxu ci ni ku jigéen na nga dem sëyee jeeg chrétien soo ko mënee xëcc ba mu dugg ci diine lislaam daal nga may ko sa doom mooy li gën a parce que sunu borom xam na li ñëwagul ak lépp te bi muy cité waxul ni jigéen na dem sëy jeeg chrétien fekkee da ngaa bëgg mu tuub man nga jaar feneen fexe ba mu tuub bu tuubee ba pare na nga may ko sa doom waaye di ko may ci ñàkk tuub yow bi nga koy may ndax moom sa diina li mu laaj est-ce que moom accepté na ko est-ce que mi ngi doxalee noonu li diina wax fas gaa xutba gaag dem ci jàkka est-ce que moom dem na ak moom ni ko diina waxee moo war a ñëw ñaan sa ak i parents est-ce que den doxalee comme ni ko diina waxee boo ko woowee moom ñuy góor ba mu ñëw nag ba tuub ba pare am nga droit jël sa doom may mais boo ko mayee ci biir chrétien gi da ngaa jàdd yàlla mën na indi sens nag mu dem nag ba xëcc ko waaye teewul yow li nga def jaaduwul kooku sa diggante ak yàlla la après di ngeen ko lijjanti parce que bi nga ko koy may nekkul jullit waru amoo droit may ko ko
ndax bu doon ñoom chrétien am na nu ñuy maye moom am nañ kii diine l'islam am na nu mu indee ni noonu la ñuy maye kii war a ñaan nii la ñuy ñaane lii la ñuy joxe waaw mais ci biir chrétien gi moom yow amoo droit maye ci sa doom soo ko defee macha sa bakkan allah la topp ma ne ko macha allah leer na ndax itam mën naa ne ay dëkkandoo lañu. yoo xam ne tey wax dëgg yàlla dañu mel ni comme jullit ak moroom ma laa ko mën a tuddee ndax ki nga dëkkal dëgg la mu bokk ci beneen diine bokk leen diine aussi. te bu dee naqar mu ñëw bokk kook yow bu dee bànneex ngeen bokk ko ngeen dem ba yàlla mën a def tey nga am bésu tabaski lu toll ni tabaski la nga am ca ndawal mooy sa teraanga nga dem yóbbul ko moom it la mu am ca la muy xewle mu jël yóbbul la jàmm rek lañ ko teg te yàlla nañu yàlla di gën a defal jàmm suñu diggante ak ñoom ku ci nekk yàlla dañ la koy nangu waaye comme li nga wax yow ne yàq da nga daan maye ñu ne la bu joree man yàq bu joroon laa pour man ñoom bu ko bañulee xam nga nit mënoo koo may dara adam tere ko wala di seen diine buñ la ko waxee dootoo ko defati mais nit ñi ñoo mun a jiixi jaaxaloo nit daal parce que man comme yow ndawal nga am amaana boo toggee ba pare xëy na mu du matee pour séddale lu bëri li nga mën mooy jox ko ne ko demal nga togg moo xam nam nag kay toggee ak nan la ci mën a def parce que togg bi sax pour man moo gën a sakkan ak njabootam ak képp ku ci yem ci ñoom mën cee barkeelu pour man loolu la daal mais ñun defewuñu ko pour dara daal lépp dañ koy def rek pour bokku te yàlla mi ñu boole rek tax donc ba tax na tey soxna Khady comme niñ ko waxee rek Maada Sarr moom nee na bi mu xëyee préparé na tabaskeem defar ay marinatam mais jamono bi nag ku ne xam ne fan yi marché bi metti na soble bi moom te li ma gën a metti non Cheikh bàyyil yooyu parce que mënuma bañ a tudd soble parce que ku togg yàpp di ci def soble moom foofu rek laa ko doon xaar xam naa ne kuy lakk du jaaykatu def soble soble moom non du soble man bëgguma sax soble noonu mais exemple bi laay wax mooy xam nga problème bi lan du commerce moom ku ne war xam dafa ne ñaan marché bi audience dafa quoi seer ah ba pare man xam nga lan moo ma gën a metti le fait que événement yu mel nii au lieu ñu def si ndimbal mais dañuy dem yokk prix yi mais nag bëgguma intervenir xam nga tey dama ne débat bu dal laa bëgg indi mais jigéen yi dañ si am wàll gis nga jigéen rek laa gis muy taamu ndax soble France wala soble États-Unis laay waaw ak soble mbay bi waaw loolu moo ñu tardeel nag loolu moom dëgg la soble bu nëbb bu weex la xoolal soo ko tëj ndax xam na ko xam na su dee bu xonk bi même soble man gis naa ne soble la waaye dafa am soble yi duñu benn man soble bu xonk bi sax moo ma gënal ndax dañ koy bay ndax su ma nee beneen bi dañuy naan soble France bi boobu waxuma ci mais nag instant bi soble bu weex bi am ci marché bi baaxul dara ba pare kilo 700 te soble bi dara baaxul léegi dafa am fii kii li ma ko bëggoon laajte oustaz jullit bi nga xamante ne nii dafa am catholique bi ko trompé doomu jullit bi catholique bi trompé ko mu ne yaayam mu ne moom setam dañ koy tudd dañ koy woowal imaam léegi nag xale bu góor bi nga xamante ne nii moo trompé nee na moom duñ ko woowal imaam day def ndax moo jur doomam loolu la ci diine wax. doom ji moom dañu koo tooñ doom ji dañu koo tooñ ki jur doom ji nag moom doom donte ne catholique la moom doomam waaw catholique moom ku góor ki mais ku góor ki ni mu ci amee part mais ku jigéen ki am na part ku góor ki ni mu taxawee di xëcc pour religion même ku jigéen ki moom mi ëmb juróom-ñeenti weer it am na droit moom it xëcc pour religion même bu ku góor defee wàllu catholique am it yow na nga am fayda yi dem ba ci imam sauver xale bi dem ba ci imam tudd ko sa turu musulman yow ku jigéen ki bu fekkee am na fayda na ko maamam jooju jàppale mu dem fexe ba ci imam même bu ñu deful ay ngénteeg yooyu it mais la ca lislaam wax nañ ko mooy nan ko wat na ko tóoral deret tudde ko turu musulman donte ni turu baay ba du ko nangu mais parce que doom ji bu màggee après nag mooy suwaa mën naa am yar bi fa mu ëppee foofu lay wuti jom
yaa oustaz nga baal ma dagguma la maanaam kii question bi dafa ne su ma juumul dafa ne comme ku tudd Jean waaw moo ñëw tooñ comme ku tudd Yandé exemple waaw léegi maamu Yandé ne xale ku jigéen ku góor ki maanaam ki juddu musulman lay ne waaw léegi nag ku góor ku bañ waaw ku góor ki nee na du tudd léegi nag comme exemple man tey ku góor ki lan la wax Jean lan moom Jean moom nee na doomam li nga xamante ne moom la moom noonu lañ ko def moom noonu la ñuy def doomam ndax moom mooy góor te moom moom doomam léegi nag maa ngi ko jigéen ki nañ ko def mu doon musulman waaw dama ni xam nga ku góor ki jur doomam moo ko moom waaw waaw parce que doom moom moo ci ëpp doole moo ci ëpp doole waaw ah bu doon ci sëy bopp bu nekkoon ci buumu sëy baay mooy dundal mooy tuddee doom fi ne même yaay bu lànk ni du ma nàmpal baay moo war a fay yaay ji mu nàmpal waaw baay mooy dundal dëgg la fi ne ku ci yàlla booleeg soxna ngeen am problème mu lànk ni du nàmpal doom ji doonte doom ji daa am ay 1 mois 2 mois da nga waxaale ku jigéen ki ba nga jubóo noonu la alxuraan waxe di nga fay ko mu koy nàmpal parce que dundu xale bi yow miy bàyyi yow la war si jullit ah waaw si jullit waaw yow man ngaa fay man ngaa fay sa jabar bañ na nàmpal ñu dem a fay dégg nga xam nga lan lañ la koy lan lañ doon nàmpalee bu baax la quoi xam nga lu waral loolu parce que dundu yaay ak dundu doom bàyyi la war moom la ko lislaam jox lislaam joxu ko yaay boo gisee muurum koor yow mën nga jël sa muurum koor jox sa borom kër waaye sa borom kër mënul jël muurum kooram jox la pourquoi parce que dundam daf laa war sa dund ak sa dundu doom sa borom kër la ko lislaam jox moom la lislaam wax ni moom la war moo la war a dundal yow moo la war a wutal foo dëkk soo feebaree moo la war a faji moo la war a jox li ngay sol doom ji moo ko war a dundal jox ko fu muy dëkk bu feebaree moo ko war a faji moo ko war a jox li muy sol loolu bàyyi la ko lislaam sant waaye oustaz nag bàyyi mën naa la xam ne waaye moom la ko lislaam sant warugar la woo xam ni ci aw loosam la ko yàlla teg kon bàyyi bële moom moo jur doomam donte ni juru ko ci yoon loolu moom seen diggante ak yàlla la après yàlla di ñoom la concerné waaye doom ji ci loxol baay bi moom la nekk waaye ci technique fi ne nii boo doon kéet baay bi li mu ko jaral ba bëgg ko xëcc ci diine chrétien yaay jeet moom mi ëmb doom itam seq ko ñoom ñaar moom it war na ko jaral loolu comme que musulman la mu fexeet moom it naka lay def ba dugal ko ci diine l'islam defal ko li l'islam laaj parce que doom ji moom dañu koo tooñ waaye oustaz damay ñëw si li nga wax léegi xam naa ni loolu moom xaw ma ko woon waaye nit ku tuuti ko xam nga Cheikh li tax nga laaj mooy diine du tooñ ke diine chrétien di nekk moom la gëm kon l'islam duñu ko force da ngay ñëw nekk musulman dégg nga parce que l'islam du tooñ kenn day wax ni comme neex yaay xool la nga bëgg waaw comme moom diine chrétien ma ko neex yow diine l'islam moo la doy moo la neex amoo droit tooñ ko kon moom bu taxawee fi mu taxawet yow booy def sa politique ngay def ak sa technique ak seq gi ngeen seq nga war a ne am nga ci ak yéene xale bi ëllëg yàlla sauvé ko pour mu dem àjjana wala ëllëg mu nekk musulman 100%. léegi nag yéene gi nga ko yéene moo tax ba yow di nga def sa politique ndax bu dee baay bi moo ko moom waaye du toujours mi ngi fi dégg nga moom boo ko doon def it ci ay àqi l'islam yow da nga ko koy nëbb defal xale bi yëfu l'islam jéem ko yar ci yaru l'islam bu xale bi nag bu dëgëree nag force day dem ci l'islam bu dëgëree boobaa baay bi amatul ci kii bu mesuré responsabilité baay bi jeex na ndax fi ne ñii ci responsabilité baay bi la nekk bu feebaree baay bee war a faj dégg baay bi fi mu taxaw am na ci droit mais nag it maam ji moom li muy def du force mais daf koy def pour bëgg a sauver xale bi. oustaz waaw doguma la ñu ngi bëgg a àgg si suñu temps parce que mu ngi bëgg a guddi mais dafa am fu ma bëgg rek ñu leeral fa tuuti parce que man xaw ma ne woon ndekete nit sa borom kër dalay mën na la fay pour ngay nàmpal sa doom ndax loolu bu ko jigéen ñu bari yéegee dañuy am soow ba pare dootuñu nangoon nàmpal di xaar ku leen fay. xam nga loolu li koy indi waaw ñaari jafe-jafe nit yàlla mën na leen boole njaboot ba pare ngeen am problème seen sëy am rëq-rëq boo amee ku jigéen am na droit lànk nii du ma kër bu lànk na doo dundal sa doom loolu mais xam ne kenn du nekk ak sa jëkkër nga nekk à l'aise normal nga naa ko nàmpalu ma kon lay waral mooy l'islam day sóoraale lu ne parce que problème day dabe léegi day am xam nga léeg-léeg nga gis ko am doom ñu def ñaari yoon ñetti weer mook borom këram ñu am rëng-rëng
bu nu amee nag bu dee kuy dëngante dëgg-dëgg bu ko neexee lànk sànni ko doomam nekk sa doom a ngi nii. amee loolu du nitee. ñi nga xamante ne dañoo am ñaari soxna ndax comme ni nga ko expliqué sànq ci wàllu xar yi tey bu dee dangaa am ñaari soxna nga daal di jël benn xar bi yóbbul soxna sële jël beneen xar bi bàyyi fii comme ni ma ko mun a waxee comme ma joxe exemple ci man tey sama sëriñ tey mu jël xar rey këdd maag sama njaboot jël beneen xar yóbbul soxna sax amaana sax soxna sax xëj na amaguñ tuut tànk ndax damay laajte ndax loolu l'islam daf ko nangu wala waa ji ci boppam dafa war a tabaskil ñaareel bi bàyyi aaw bi wala aaw bi la war a tabaskil bàyyi ñaareel bi wala moom ci boppam man ci sama gis-gis bi ma analyser dama ne kon moom amul tabaski. tabaski warul góor mu di ko wutal jigéen daf ko war a dundal loolu aada la ñun naan nan ma wutal xar mais tabaski doomu aadama bi la war boo ko amee gis nga yow booy sa borom kër du la julliwaaleel du la wooraaleel ni la waree boo ko manee war ko bu ko manee yow noonu la tabaski waree boo ko manee tabaski nag lii sens bi mooy suñu borom dugal na ci yërmande joo xam ne ku góor mën na tabaski yiw wi yàlla fayaale ci ku jigéen te sa borom kër bu jullee yiw wi yàlla du la ci fayaale mu la yóbbaale ci julli gi tabaski lay sens bi mooy benn xar bi muy rey yiw wi ko yàllay fay dala ci fay yow mi soxna si fay ci doom yeeg ñëpp même famille bi ñëpp ay rakkam ak magam sax yiw wi yàlla mën na cee sàkk jox leen loolu la tabaski jaamu yàlla tabaski rawee façon jaamu yàlla yi ci des mais tabaski képp kuy jullit te majeur te am ko dafa laa war soo ko amul nag wóoru la soo ko defee dara ok am na solo dagguma la sista daa am lu ma bëggoon nga leeral donte mu ngay guddi moom wax na ko dama seetlu ci say wax am lu ma bëggoon nga leeral ñu ko aussi quoi boo ñu si mënee gindi parce que dégg nañ ñu ne donte nee nañ xadis bi wër ndax wërul ñu ne maanaam arjana mu ngi ci tënku suufu ndey waaw maanaam te ku si bëgg maanaam arjana mu ngi foofu ci doom maanaam mun nañu wax ne kon xadisu yonent bi maanaam moo ñëw neexalee ko ab képp ku jur maanaam pour ne la diw arjana la maanaam suufu tànku ndey arjana la mooy benn ma dégg nga wax ne baay moo war a fay yaay pour doom namp waaw n'est-ce pas yàlla wëlbatikuwaat wax ne booy séddal sa yaay ñett waaw yonent bi wax loolu ñett yonent bi waaw ñett séddal sa yaay ñett door a jox sa baay benn léegi yaay bi doon wax ne dañ may fay di nampal doomam ba pare booy sédd moom dañuy sédd maanaam moom booy sédd moom ngay jox ñett te moom kon pour nga namp maanaam man ñu fay loolu bugguma jeng ci wax est-ce que loolu duñ si déggee ne maanaam yàlla dafa jox favoritisme jigéen ci doom ko góor ci doom doom ci góor la koy yàlla yóbbu ko ci jigéen texte alxuraan bu wér moo ci ñëw parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku mu bëgg a jël féetewoo ko xamoo nu mu tudd ci nasaraan jël doom féetewoo ko doomoo ko adopté ko sukkuraan ba taxaw woote waa Màkk ñëpp dëkk mu ne na ngeen xam ne bis ni ko tey Seydou sama doom dina ma donn dinaa ko donn ba waa Màkk ñëpp dégg ko yàlla wàcc ay alxuraan ni ko doomi askanale leen ko ci seen i baay yi waxul seen yaay de ci seen baay yi doom yi wooye leen seen turu baay yi muy doom bàyyi ko moom loolu texte alxuraan la bu wàcc te la tax mu wàccit mooy yonent bi mi doon jël Seydou ba gën koo féetewoo au lieu que mu ni ko delloo ko ndeyam déedéet dana ko doom yi bàyyi leen ak seen baay yi mais kon mun nañ si dégg ne doom bàyyi bénéfice bi mu am ci doom mooy sant bu muy jël ci moom mais en matière de séddale dama ne xadis boobu waaw séddale boobu maa ngi ci yow dégg naa la ok kooku ñi koy firé dañ koy firé ko xam nga lu mu ci loolu yonent bi moo ko wax daa am ku dikk laaj ko masalan ni ko dama yor 500 francs sama papa laa ko war a jox wala sama yaay mu ne ko joxal sa yaay 150 yi mu dikkaat laajaat ko mu ne ko ak ma joxat kon mu ne ko joxal sa yaay ba muy ñetti yoon dégg nga mu ne kon bu fekkee mbëggeel ñeent la ñett yi sa yaay ko moom dégg nga waaye li mu ci jublu dëgg-dëgg mooy la yaay moo gën a néew doole moo tax booy dimbali la nga ëpp loo dimbali sa yaay parce que bàyyi ëpp moyen yaay moo gën a néew doole ci côté bu nekk waaw léegi jëkkëru baykat ak yaay bi nekk ministre doom buy dimbale kan lay dimbale jëkkëru baykat ak yaay bi ñëw doon ministre doom bi buy dimbale kan lay dimbale jëkkëru maanaam ñaari nit di sëy waaw ku góor ki mooy baykat
jabar bi doon ministre. xale bi buy séddale ñoom ñaar kan lay njëkk a sédd kan moo war a ëppale ak kan la war a gën a yërëm quoi. waaw xam nga l'islam ni mu indee ba yonent bi indi jigéen léegi la mais l'islam sant ko woon pour mu liggéey jigéen ci kër la daan def moo daan yar jigéen léegi rek la jamono dox mais jigéen li ko l'islam sant moo war a yar njaboot xam nga ki yar njaboot yorul parce que liggéeyul ba am lu muy war a denc xam nga léegi jamono dox mais bu njëkk góor lan ni ko boo xëyee bul fi yenn demal nga wuti pour loo jox sa soxna ak say doom dégg nga jigéen moom la baaxoo woon ci l'islam mooy mu toog ci biir kër sàmm alali borom këram loolu la l'islam defoon kii sàmm alali borom kër nag mënul am lu mu denc kon yow ñuy góor boo amee dara booy dimbali sa baay moom am na ba pare nga dimbali sa yaay mais nag sa baay boo demee ba sa yaay ëppale sa papa nga jox sa papa góor yi léegi saas dañuy xaajoog yow dégg nga maay fay ndox yaay fay courant ci xiyaas ki yaay fay lii kii xiyaas mooy nattale force lañ koy def comme ni mu dikkee fi ne bu fekkee sa papa baykat la amul dara sa yaay di ministre di fayu ko ay millions li nga yor booy joxe sa papa voilà parce que jamono bu nekk l'islam ak na muy attee parce que alcool am na fu muy dagani bu demee bay faj rek kii la boo demat ba nar a faatu wala aw mar di la bëgg a rey tam ndox amul dara mën nga laal tuuti alcool pour sauver sa bakkan dégg nga xam nga alcool daganul mais dafa ñëw pour sauver bakkan c'est comme ça noonu lay demee bu demee ba waajur wi ëppalee baay bi ngay dimbali waaw mais ci aada ci cosaan dëgg-dëgg moom yaay danaan des ci kër di fóot di bale di raxas di yar xale yi di toppatoo xale yi toogeel nii defee nit ci l'islam leer na léegi xam naa dañuy kii dernier point bi rek mooy kenn mënul wax tabaski te waxoo ñaan ndawanal léegi dañu gis ni xale yi léegi dañ ko bëgg dañ koy wax ne sax du xale yi ñun ñaan nañ ndawanal mais jamono bañ ko daan def ak léegi dafa bokkul maada ndax jamono dafa tëradi léegi ba tax na dëkk bi wëratul da ngay gis ko bàyyi doomam mu dem pour ñaani ndawanal mu dem du ko gisaat wala li am si dëkk bi gis nga ko am na benn genre sketch bu ma ci seetaan bu gàtt boo xam ne xale yi ñaan ndawanal rek la ñuy jéem a sensibiliser waa ji dafa bàyyi ba gis groupe xale yi ñuy ñëw rek mu jël téléphone am ne allo mu ne allo mu ne ko gis naa groupe xale ñi ngi nii dawalal oto bi gaaw mu ñëw ñu dugal leen si bu ñu demee comme daggoon nañ bopp ñi xale yi tasaaru di buddi yoo xamante ne pour wan la ni dañuy xaw a ragalloo xale yi sax pour ñuy génn ak fi jamono bi toll ndax da ngay génn rek doo gisati sa doom te boo xoolee ñaan ndawanal cosaan la bu fi yàgg mais jamono moo tëra di maada léegi ndax est-ce que war na ti nañuy bàyyi xale yi ñu di ko def te war naa xamee cosaan la rek ma leeralal kii tuuti cosaan la wala dégg waaw xam nga dafa wax ni li nga doon wax aljannatu taxta aqdaam ummahaati ajjana mi ngi ci sa suufu tànku yaay comme que yaay mooy yar l'islam di bañ nga wuuteeg moom ay idée bu la digalee nga topp ay ndigalam te xam nga yaay du jur doom mukk di digal doom safaan muy bañ nga wuute ay ndigalam nag moo tax mu ni topp sa ndigalul yaay boo ko defee di nga dugg ajjana ajjana loolu lay tekki quoi. waaw loolu lay tekki parce que ajjana même bu doon 150 yi ci sa yaay la nekk pourquoi muy ngay topp ay ndigalam parce que yaay du la digal pour nga mooy yàlla du la digal lu bon te comme que moo lay yar pour nga topp ay ndigalam bañ nga mooy ay ndigalam moo tax l'islam ni la ajjana mi ngi ci sa suufu tànku yaay parce que yaay mooy yar mooy nekk yow saa su ne moo lay wax defal moo lay wax bàyyil léegi nag li muy digal di bu doon 50 points wala fekk 85 yi boo góorgóorlu tuuti ci julli dem ajjana kon maa dañ ñëwal si est-ce que waaw ci ndawal bi si macha allah am na solo yow Oustaz dëgg yàlla nag moom ñaan ndawanal moom aada la bu sax buñ daan def ndax yow mii maag yow daan ànd di ñaan ndewanal mais bañ daan ñaani ndewanal nag dañ daan def groupe mag ak rakk ñun ñëpp dañuy dem dugg kër tante kër bàjjen kër nijaay ñaan dem ñibbi mais léegi nag xale yi ñoo ñaanatul ndewanal si seen bopp ba pare sax parce que da ngay jur sa doom nga sonn jënd jesin fay ñaw jox mu létt jënd dàll et tout xam nga lu ñu lay wax yaay solooguma ku mel ni sama maman mu la nga xam ne 14 ans la am heure bi war a fekk mu toog di nelaw mais danaan laan yaay damaa bëgg ànd ak sama morom yi dem lekki glace année tabaski ak lekki glace dëgg la de ñaanatuñu boo nekkee nag yaay bu mel ni Fatou texet
dal xel ni ka demal waaye boo nekkee yaay bu mel ni Maada dala naan nañ ànd wala xaaral ma ànd ak sa papa ñu dem xam nga boo nee ma ànd ak sa papa danaa naan demuma waaw mais fi jamono bi toll nii toll man de en âme et en conscience man du ma bàyyi sama doom wala sama sët ñu ñaani ndewoon damay préféré jàpp ci loxo bi ànd ak moom ci biir kër gi ci koñ bi wëral ko ñëw toogaat ak moom ndax xale lu ko nax yomb na mais benn côté ñun yaay yi ñoo nekkatul yaay yoo xamante ni dañuy surveiller suñu njaboot ndax boo xoolee internet bi joué na ci lu bari parce que ñun yaay yi sax ñoo ko gën a bëgg xale yi da ngay téye sa portable ni nekk ci xale bi bu solo sax bay dem ñaani ndéw na yow da ngay bëgg a débarrasser aussi moom nga ne ko waa demal xamoo heure bu mu génn xamoo heure bu mu ñëw te ñun si yaay dañ daan def sax buñ ñaani jee ndéw na buñ toogee tuuti si dégg ñu il faut ñu ne Maada ani Faatu foo leen nekk ñu ëlbatiku ci benn kër ni ñoo ngi nii mais daal ak fi jamono toll Faatu boo bëggee dégg dëgg ah man de Sarr duma ko nangu dëgg yàlla ndax jamono dafa tëradi te nit ñi sonn nañ xaalis bareetul fitna yi am na te lépp lu ñu am rek ñu ngi ko def ci bis bi kon nag nañ ñaaxaat xale yi jëlaat suñuy doom xam naa ni dina jafe nag waaye ñun jigéen ñi nañ ci gën a góorgóorlu rek ndax papa yi tamit jaaraama ñoom sonn nañ lool nag wax dëgg yàlla papa yi moom sonn nañ bu ñu xëyee ñu ngi ci mbedd mi ba guddi ñu ñëw ñu nit buñ xëyee noonu waaye nag responsabilité bi yëpp ñun la kon nag nañ gën a góorgóorlu waaw dëgg yàlla di jéggalu nag à chaque fois jigéen mooy yar moo ëpp lu muy toog ci kër bien vrai que léegi sax parce que ku nekk da ngay xëy waaye dina am benn façon yar boo xam ne yow di nga am bés yoo xam ne doomu dem fenn di nga approché say doom comme ni nga ko waxee bu ñu waree génn nga ànd ak ñoom waxtaan ak ñoom delloo si leen dina tax sax ñoom du ñu bëgg a dem fenn sans yow fu ñu bëgg a dem il faut ñu ne la yaay ndax doo ñu yóbbu fii doo ñu yóbbu fële loolu moom dëgg la parce que léegi lan lañ jël bu ñu ñi nga xam ne léegi dañoo xaw a dëgër comme sama genre grand yi ma yor dañ lay xaar boo ñëwee damay lekk glace waaw loolu lañ lay wax. génn glace bi ñetti xale góor ñu lay xaar ci kii du ñoom rek ñooy ànd de ñoom ñett ñooy ànd ñoom ñetti xale jigéen ñi waaye waxante nañ ak yeneen xale góor yoo xamante ne yeneen nag ñu xaar fii ci boppu koñ bi suñu paree ñu dem ànd lekk glace suñu àndee ba ñibbisi nag jaar ci luq yu lënd ñu lu ne xaj na ci xale yi moom dañoo naqaree garde waaye nag dama jàpp ne doom du am yaay yow mi yaay bul may sa doom jot doom du am jot doom su demulee jàng la nekk ci liggéey dëgg la su sonee rek su toogee xelam yëpp ci nelaw lay nekk doom soo ko mayulee jot rek du dugg ci yéen yi waaye nag dañoo naqaree sàmm na ndax loo mën a xalaat rek ñoom xalaat nañ ko ba toog ñun seen yaay yi yoruñu ko donc yow Cheikh looy wax ci ñi naan njaboot gi njabootu kanaara la maanaam ñoom ñoo war a jiitu ñun parents yi topp ci seen ginnaaw te defe naa foofu lañ toll. ah loolu de baatu olof la mais waa daaray Kocc laa njëkkoon dégg ñu koy wax moo bu ma njëkk a déggee ci waa daaray Kocc la mais nag men dama ne li nga xam ne at bu at nga koy may nit ki muy sa doom neex naa muñee maanaam damay ñaani ndéwénal te di nga compter 365 jours pour waat la ne yaay may ma ñaani ndéwénal mais fi jamono toll la. waaw maa ngi ñëw dëgg la loolu am na ay inconvénients mais d'abord ci bu àdduna di normal la moo tax may wax quoi li nga xam ne 365 jours maanaam ba xale bi di am 40 ans mun na am 45 fois la koy wax yaay may ma ñaani ndéwénal de 18 ans wala de 5 ans à 18 ans mu dañ léegi nañ leen ko may mais dafa am beneen danger bu nekk ci biir bandi yaa ngi fi agresseur yaa ngi fi dëgg la bandi yi nag dama ne man nangu naa yàlla naa sax doon bandi mais sama bandi moo neex parce que mun naa gis ginaar rey ndax dama koy lekk mun naa gis xar rey wala gëléem rey ndax dama koy lekk mais boo reyee nit noo koy def loolay sama problème man boo reyee nit fan nga koy def mais nag dama ne li tax yàlla def gis nga jaaykatu pomme de terre am na buzz trop jaaykatu mango bi am na buzz trop jaaykatu gerte caaf am na buzz trop mais tabaski bu jotee xam nga kuy borom buzz tailleur bi te naa la si defaral benn njàngat xam naa bu nit ñu bëri setul tailleur bi fu bënn mu ñaw si tabaski yi de fu bënn mu ñaw day ñëw di dagati nga gis muy def nii ciseau nga ne kii mu ngi yàq
mais man dama si jàngee ne li mu yàq dina ko ñëwaat parce que ci barki tabaski baalantoo àq la te lépp loo yàq da nga ko war a ñëwaat ni tailleur bi di def ci ñaw bi ñun nañ ko def ci mboq mi maanaam tey bu yàqoo man ma ñëw defar kër gi duñ wax ma ñëw defar maa diw daa ñu ñoon wax bàyyi ma dem ma defar yi xale yi xam naa ne maanaam mënu ñàkk dem ñaari ndéwénal kon naa ñëw seen diggante ba bu ñu àndee du am teqaliku fii waruñ fa dem fële war nañ fa dem beneen affaire dama koy wax ngeen si sax mais man ma fàtte woon ko muy sama yaay booy bii mu am wax bu am solo boo xamante ne depuis bi mu ko waxee je me suis perturbé parce que xam naa ne ndekete yow bés boo jéppee waa Dakar ba ne diine amatu fi am na ku téye diineem toog ci moom daf ma jàngal muy li ma jàngal mooy dafa am benn woy Njaga Mbay daal di wax ne maanaam tas yaakaar jubul daganul boo ko dee def kenn du la gëm yandi ko du seen aw ko ne ko ku fi amati bor fay ko ngir ñu wóolu la bu ëllëgee léegi loolu xam nga la laa si jàng dama si jàng ne maanaam bu mu jaral kenn bor bu mu jaral kenn wala bëgg sa waa koñ kontaan ci yow ba mu tax ngay jéem ci tabaski loo mënul parce que yàlla ba muy def tabaski dañu ne nuit maanaam chaque règle a une exception mais même tabaski sax dafa am ñoo xam ne yàlla daf leen ko wàcce muy seeni exception kon bu ma gisee argument bu mel noonu damay wax ne wax dëgg xaw ma ndax am nga doom bu mel ni man mais même bu ma noonu soppaleeku tey doon sa doom dama koy def parce que jox nga la bon exemple ci gàttal mu ngoo macha allah li nga wax rafet na Oustaz ñu bàyyi la nga wax ci dernier point bi ñu doon indi mooy ñaan ndëwënal luñ fi fekk la moom xam nañ ne defe naa aada la mais du diine donc aada la joo xam ne defe naa kuy tut tànk wala ngay kii rek jaar nga ci mais jamono moo soppeeku comme ni ma waxee léegi bu jëkkoon ñun ñi groupe la ñuy def dem fu ñu mën a dem mën nañ dem ñibbisi te dara duñu ci fekk mais léegi bu sa doom génnee tuuti gisoo ko sax sa fit du dal da ngay xalaat di xalaat ba tànk boo ko gisee ndax fi jamono toll la moo tax ñuy wax ne loolu farata la wala maanaam loo xam ne rek lu aada def la daal waaw ndéwénal de aada la maslaa la nag boo xam mag ñee ko daan def même am na sax ay mag ñu daan ndéwénal aussi daa gis jéeg ja xaw a solu ànd noonu dem ci seen xariti borom kër yi jox ma ndéwénal di balante ak daan na am ci yenn kii it mais jamono moom dafay sensé saa su ne léegi dem na ba nit ñi amatuñu yenn jot yi ak yooyu mais bala ma ñëw ci ndéwénal rek ma ni bu nu fàttee am na ci loo xam ne sunna bu dëgër la muy takk biir kàbbar yi nii kàbbar waaw ci tisbaaru tey jii lay commencé tisbaaru bi su tabaski gi nit heure boo jullee ba pare nga wax ko ba ci 4e jour bi sa julli suba ca nga koy mujj a waxee. par ban heure nga koy wax. heure boo jullee ba sëlmal da nga koy wax. ci fajar ba. non tisbaar tey. tisbaar tey xam nga tey yaa ngi ci tabaski. waaw bi nga jullee tisbaar ba sëlmal. ci ngay wax loolu dinaa ko wax boo jullee takkusaan da nga koy wax. timis da nga koy wax géewee da nga koy wax 2e jouru tabaski noonu 3e jouru tabaski noonu ba ci 4e jour bi parce que moom la wax ayaamul minam mooy fan yi nit ñi waa aji ñi dem Màkka fan yi ni nekk minam dëkk bi ndax minam dégg nga da nga koy wax léegi 4e jour bi nag julli suba di ngay jëkk julli fa nga koy jeexale maa doo ko waxaat tisbaar beeg déedéet 4e jouru tisbaar doo ko wax 4e jouru tabaski bi suba googu boo xëyee moom ngay wax boo jullee ba pare allahu akbar laa ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah allahu akbar ñetti yoon waaw daa am ay façon bi ci gën a yomb bu la neex nga ne allahu akbar allahu akbar ñeenti yoon ku jàngul boobu baax na ah booboo gën a yomb man sama xel mais bi waaye bii nag bi tax mu am doole moom daa am kàbbar am sant yàlla am tudd yàlla moom it baat wax laa ilaha illallah dégg nga ba pare am bàkk yàlla mooy bi ma jëkk a wax tam xaw a jafe tuuti mais bi ci gën a yomb moom bàkk yàlla rek la am ko mooy bi waxaat ko da nga naa allahu akbar waaw allahu akbar allahu akbar laa ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah daa jafewul dégg nga allahu akbar allahu akbar ñetti yoon laa ilaha illallah wallahu akbar walhamdulillah
macha allah. waaw boo ko defee sens am nga première muy bàkk nga yàlla muy wax nga ni yàlla ku màgg la muy allahu akbar loolu lay firi laa ilaha illallah amul benn buur bu dul yàlla sant nga yàlla ne nee nga jërëjëf it yàlla aussi tamit waaw boobu moo ëpp doole. ñeenteelu fan bi mu yem ci fajar gi daal. waaw ci fajar gi waaw. macha allah loolu mooy. bu ñu jullee tey comme damay joxe exemple rek tey. comme supposons ñu julli woon. alxames tey. waaw waaw. dañ koy def alxames. alxames tisbaar waaw. ak timis takkusaan timis gee vendredi nga répété waat loolu samedi nga répété mais dimanche matin bi rek nga koy def d'accord incha allah jaajëf fan bi mooy tabaski bi da nga ci limaale tabaski bi. maanaam comme tey jii di bésu tabaski di samedi bi jeex na. suba bi moom rëcc nañu. waaw suba bi bokku ci waaw. suba bi rëcc nañu. donc ndax kon booba mën nañ ko tabaskee góob. xam nga tabaski yor-yor. bi nga tabaskee ba pare la loolu wax. macha allah léegi samedi dimanche. tabaski yor-yor la kenn ko def ngoon. ku yàlla nattuwan nga yéex a am xar bi ngay am xar 14 heures da ngay bàyyi ba deuxième jour nga soog a rendi ci yor-yor bi kenn du rey ngoon. te defe naa mën nga rendi troisième jour. mën nga rendi même troisième jour boo amul it. am na solo te li nga indi ndëwanal la jox nga ñu ndëwanal lu duun ndax it sama compagnie gi jàngul daa bëri te defe ne li ñu xam moom mooy loolu donc léegi mag nga day gëstu. maa ngi gëstu parce que ba léegi lu bëri maa ngi koy xam di téléphone ban heure déglul heure bi déglul maa ngi gëstu ku nekk ak oustaz di nga bëri looy xam loo xamul woon te man dama sopp ma ne ko te man dama sopp damay laajte yaa ngi dégg donc kon oustaz lii la ñu indi woon maanaam si tabaski bi donc balaa maa joxe ku nekk tàggatoo nag ki la defar ba nga mel nii mën a ñëw présenter plateau doo ko fàtte ginnaaw muy Njaaya Fay Juuf sant wi rek nag moo may feebar Njaaya Fay Juuf donc muy Njaaya Fay Juuf di xale boo xam ne macha allah sawar ba bëgg a dee naka laa ko wax rek mu ne maa lay defar jox naa la bon nga ñëw ma defar la ba nga mel ni nga war a mel nu ngeen gis ma mel rek moom la ci musóor ci maquillage ba ci accessoire bijoux yi moom moo ma ko takkal ba ci perruque bi bàyyiwul dara kon kooku defe naa defar na tabaski bi defar na plateau bi kon Ndiaye Faye Diouf maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax di la remercier di la ñaanal sa salon boobu yàlla na nekk complexe bu mag a mag ndax xale bu yaru la te dañ na xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak ay magam képp ku bëgg ci lu rafet make-up yi muy def nag nga woo ko ci 78 160 80 72 78 160 80 72 mooy numéro Ndiaye Faye comico la nekk boo ko woowee macha allah ci make-up greffage létt nag la gën a mën parce que boo xoolee xale yi mu yët létt ci tabaski bi fantaisie yu bees yi génn macha allah kon Ndiaye Faye maa ngi lay ñaanal yàlla yokku la ba nga yëg ko nga dem ba am complexe bu mag a mag kontaan naa bu baax kenn du dem fàtte ki la jox tissu muy Xaadim Ngom sama rak ca Italie moo ma yónnee jesner bi na ma ñaw ko defee ko plateau Xaadim bu Sonko. waaw Xaadim bu Sonko moo ma yónnee jesner bi donc man li ma sol kaw ba suuf gars yi dañuy jàpp ci combat bi bu baax Pierre Tailleur nag moo ma yàqee nii gis ngeen lim ma ñawal Pierre bu Idi muy Pierre bu Idrissa Seck Pierre nekk comico ñëpp xam ko ci mën a ñaw macha allah muy professionnel ci ñaw yàgg comico ñëpp xam nañ ko defe naa Cheikh kenn du la présenté Pierre Tailleur ndax macha allah lépp lu mu ñaw rek boo xoolee nga xam ne ñawal na la te ku xool lim ma ñawal xam ne ñawal na ma ak doole wax dëgg yàlla moom i tamit ku ko bëgg a jot bëgg ci ñaw yu rafet yi muy def rek nga woo ko ci 77 552 30 33 77 552 30 33 parce que kenn mënul dem sans ñoom nit mënul la defaral ba nga mën a présenter sa plateau te doo ko wax kon Pierre Tailleur ñi ngi lay remercier di kontaan bu baax ci modèle bi neex na ma saf na ma jàpp na ma kontaan naa donc kon bu ñu remercier ñooñu ba pare ñu def tour du table rek nga xam ne
dañuy noonu lañ koy waxee maada donc kon ñu tàggatoo ci jàmm ak salaam ba beneen plateau yow moom doo fi gëj incha allah bientôt rek nañ la gisaat ci sama plateau ma invité la yow ak soxna Khady donc kon maada damay jox yaay invité bi nga tàggatoo ba beneen yoon incha allah. dëgg yàlla de découragé woon naa moom ba bëgg a ñibbi waaye fi mu ne xalaatatuma sax li ma war a def ndax contentement vraiment kontaan naa trop trop di ñaanal yàlla seen télé bi yàlla nañ ko seen ci monde entier bi yëpp waaw di remercier tamit Cheikh Tidiane am mbégte toog ak moom vraiment di remercier encore tamit oustaz ndax lu bari jàngat naa ko ci moom di remercier tamit sama mag Khady maa ngi lay remercier lu baree bari ndax dafa am loo ma jox lu baree bari loolu après on verra incha allah rek mënuma tàggatoo nag sama remercier la sama xarit sama doomu ndey sama ami d'enfance sama doomu baay maa ngi lay ñaanal yaag ñu toog ci plateau beeg technicien yëpp gudd fan ak wér xeewal gu mucc ayib suñu bisu tabaski ji tey ji nag yal na yàlla gën a dolli xeewal yal nañu yàlla may gudd fan ak wér la yërëmal ñu suñu way dawlu ya ñu leen fa fekk ak ñu fa fekk ñëpp ci barke salaatu ala nabi ñu ñaanal nag suñuy borom kër ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ak suñuy njaboot ci barke salaatu ala nabi kontaan naa merci encore merci kontaan nañ ñu la gën a kontaan loo kontaan rek kontaan nañ lu ko raw donc gis nañ ne macha allah plateau bi mënoo woon a dem animé nga ko bokk nga ci waxtaan bi yaa ngi woon ci biir kon nag soxna Khady yow it ñu bàyyi la rek nga tàggatoo dañ ne lu neex du doy mais dañ koy dog ba beneen yoon loolu donc la kon ñu bàyyi la nga tàggatoo lu neex bi doy waaye man nag dama dégg suñu waa koñ maa ngi di nuyu sama groupement waa amical de femmes ku leen juum ndax nag soxna Maada dañ may gis nii man damaa yore ginnaaw bu rëy ci fii ci koñ bi borom kër gii tey bokk na ci ñi nga xamante ne nii macha allah dañoo bokk ci ñu lay àndal waaye di nuyu Aïda Konaté moo ma def nii mu ngi nekk nii ci ginnaaw yore benn salon di leen di nuyu suñu ustaas di nuyu sama doom yàlla nañ ko yàlla boole heure bi déwén yàlla ñu yàlla boole ci ñi koy fekke di nuyu sama doom baay yàlla ñu dajewaat ci lu mel nii yàlla na suñu toogaay bi ba mu nekk ci toogaay yu mujj Maada di nuyu di la gërëm di la sant yow ku neex invité nga yàlla nañu yàlla may gudd fan ak weer ñu fekk ba at yu bëri man nag mënumaa lim parce que samay doom ñoo ma njëkk wax yaay bu compté kenn parce que ñu bari dañoo ànd ak yow bootu ci yow kii ma solal rek laa mën a wax muy Aïda macha allah merci beaucoup yàlla comme niñ ko waxee rek sa teewaay moom rafet na say kàddu dal na rafet na tamit te am na lu ñu jàngee si yow ndax lii mosuma ko def déedéet jum moom man débordé wala ma jum rek daa juumul sax yu am solo ma nekk oustaz ñun ñiy présenté sax dañuy juum mënu ñàkk te yow boo juumee juum bu rafet nga juum moom il faut sister xëcaat la beneen émission lay foofu ñëw non macha allah wax dëgg yàlla plateau bi ñi ma invité moom yàlla may na leen dal may na leen ñu mën a participer ndax des fois da ngay am problème mu invité nit pour mu mën a bokk donc yàlla def na ni dafa mel ni dañu yàgg di def plateau bu mel ni te jëw Oustaz Mbaye nag dinaa ko fi wax ndax Oustaz ne il faut ñu ut plateau boo xamante ne dañ koy faral di def weekend bi nga xam ne au moins dinañ mën di daje di mën a def yu mel nii yii day dundal plateau télé donc bu mu fiy gëj daal bu boobaay nag it des fois ñu xaw a lu xatiwaat yor naa restaurant beneen yoon ñu dem ci restaurant waaw jeex na nga dalal ñu def fa émission dinaa fa ñëw def émission incha allahu rabbi donc Oustaz ñu bàyyi la rek Cheikh laay mujjeel moom déedéet yow sax yaay mujje parce que yaay tëj yaay ñaan kon nag Cheikh waaw defoon nga musiba de Oustaz ma njëkk ko tëj bu waxee ba pare kenn warul wax Oustaz kay del bàyyi moom président de la république rek lañ koy jàppee déedéet noonu la kilifa noonu la waaw man maa ngi sant yàlla julli si yonent bi di gërëm sama ñaari waajur ci somb yandi ko du seen ba ma jóge ñoom ñëpp ma leen di gërëm di leen di sant bu ma jógee foofu kilifa yi nekk ci réew yëpp ma leen di gërëm di leen di sant
di gërëm ki nga xamante ne ni may wax rek jaratul ñuy jàpp ci promotion bi pour moom parce que li ma gën a marqué ci moom mooy que maa ko mag te mooy sama patron loolu nag cër la na xam cër bi ko yàlla jox bu ko defee rek ay mbiram dina gën a dox mooy le directeur di gërëm Mbay mi nga xamante ne ak Teli yéen ñii ñëpp ku fi génn ñu ne la star wëlbatikul nga joxoon Teli ak Mbay parce que ñooy suñu star ñun ñëpp ñu ngi toog ñoom ñu ngi taxaw ay caméraman yu am jombal mais yoon bi jeexul waaxu na lañ koy waxtee bu yoon jeexul waaxu su jeex waaw oustaz Mbay yal na yàlla jël sa tabaski nangu ko yéen ak waa Amérique amiin taaxadi yal na yàlla jël sa tabaski ak waa Asie mu nangul leen ko sa tabaski yaax waa Europe yal na ko nangu yow sa tabaski yaax waa Antarctique xaw ma Antarctique ak Pacifique ak man océan Atlantique muy 5 continents parce que on est 5 personnes kon yal na yàlla aw foofu daal 5 continents yëpp di nangu seen i maanaam seen i tabaski ci barke lii di mujjee nag ci système bi nga xamante ne vraiment daal yal na ko fi yàlla bàyyi waaw ay yal na nga am waaw boo dundee rek ma dund boo dundee daal ma dund di leen di gërëm di leen di sant di leen di jox abi nag maa ngi koy gërëm ndax moo tax ma am kii maa ngi gërëm abi bu baax comme temps bi day dem yàlla ñu yàlla defaat daal jàmm bu baax a baax a baax kontaan na bu baax Oustaz Mbaye kon Cheikh tàggatoo rek yow yaay abi bayaa titi waaw xaritu titi la waaw macha allah macha allah Xadi damaa bëggoon nga dem ma ne ko yee man mi dëggul olof bu baax ba pare man dëgguma olof xaw ma li ñuy waxee mais moo ci jàpp ba ma ñëw forcé lii wallaay xel bu baax macha allah tamit xel day fattu ndax béréb bi ñu nekk wax dëgg yàlla waruma mën a toog sax bay jóg te tudduñu ko waaw ndax borom béréb bi day suñu góor nekk suñu morom ñu fowandoo et tout xam naa ne mu ngi ñuy suivre waaw di wax li muy wax ci suuf mais baal naa ko waaw kontaan nañ lool ci moom loolu la ma yabee yàlla yokk nag dama xaw a am kersa tuuti ndax sama doom bu jigéen Sophia moo ma def nii ni ma yaay damaa bëgg rek nga dem plateau Jamaa TV yëkkati ko ci paquet démb andil ma ko maa ngi koy remercier di ko ñaanal moom ay magam ak ay rakam macha allah merci macha allah gis nga xel day fattu mais booy lim dañ naan da ngay juum wala doo matal mais kenn du lim ba dem man dama ko naroon tëje muy Jibi Njaay maag moom ñoo bokk baay muy borom béréb bi bërëb bi dama tudd sax bërëb Tawfeex muy borom Tawfeex mooy restaurant Tawfeex nekk fii ci cité avion macha allah ku ne ku ñëw fii rek wallahi di nga xam ne Tawfeex la Tawfeex donc dafa tur dafay wuyu borom te Tawfeex rek moo fi nekk muy nit ku baax la moom tamit ndax dama ko woo wax ko rek mu ne ma waroo sax di ma tàggu parce que yow xam nga ne lu ma moom sa alal la donc ba tax na maa ngi koy gërëm di ko sant te loolu boolewul gis nga même affiche yi ma doon def samay émission dama ko sonal te mu ngi ba Italie new fi à chaque fois dama koy woo defaral ma affiche dama soxla nii comprendre nga daf ma doon defaral ba léegi nii sax mu ñiy jël relève bi Mbay wala Cheikh léegi moo may jàppale donc kon aw ma fayam jabaram di Ndey Astu moom it di ku baax koo xam ne ku ne xam na maag moom depuis xale ba mag maa ko may soxna soosu waaw kon nag waaw maa ko may soxna si tey muy denc fii ba yàlla may leen ay tut tànk kon kër gi sama kër la su ma ko gërëmul woon sama kër la su ma ko gërëmee it sama kër la kon maa ngi kontaan ci moom di ko wax ni yàlla na ko yàlla yokkal bërëb bi mu am ci bërëb bi bërëb yàlla def fi tawfeex ba lim fi bëgg yàlla defal ko ko ndax tawfeex moom lu mu tudd rek tawfeex rek kon imaam oustaz tàgg toowal defaale ñaan nag ci bërëb bi ndeysaan xanaa ñu sant suñu borom mi nu may rek ñu commencé ci bismillah jeexale ci alhamdulilah ñu koy sant bopp bu baax di jéggaloot ñu jàkkaarloo nag ñun lu ci jub rek ngeen xam ne mbaaxuk suñu borom la lu dul noonu
doomu aadama bu matadi ren parce que doomu aadama yàlla daf ko bind ci matadi. xam nga ku matadi bu waxee wala mu jëf rek da cay feeñ. kon lu ci dul noonu ngeen jéggal ñu xam ni matadi doomu aadama la. di nuyu ñëpp di sant ñëpp bërëb bi yal na fi saa borom yàlla subhanahu wa taala wàcce barke. amiin yaa rabbi. waaw barke lu am solo la. barke du jëmm waaye jëmm ju mu nekk ñu xam ko. yal na fi yàlla wàcce barke. waaw comme que Cheikh nuyu waaleel nañu borom kër gi ak ñoom mbay moom. yéegal nañu ci ñëpp it. ñoo ngi sant ñii nu bokkal ñëpp it nag it. kontaan lool. waaw muy Seyda Maada vraiment car macha allah. xalaat yu rafet lay génne. waaw ku am gis-gis la. ba ci Seyda Xadi moom it macha allah mi ngi tooñ naa déggul olof mais yow boo déggoon olof kon xam naa di rek après da ngay wax yow fan nga defee formation télé boo paree waaw. déedéet te bi ñuy toog plateau ma daf ma doon kii da naan maan ndeysaan maa ngi ñëw toog fii waaye dinaa fi wax tojaange wala ma ne ko doo def dem macha allah macha allah ndax xam naa ne yéen du ngeen wax rek te macha allah wax dëgg yàlla xanaa kay di leen jéggalu rek ci toogaay bu yàgg bi wax dëgg yàlla ku gërëmul nit doo gërëm yàlla sant nañ leen bu baax kontaan bu baax ci seen teewaay di kontaan ci seeni borom kër yi ngeen bàyyi te tax ñu bàyyi leen it ngeen mën a ñëw Aziz sa borom kër moom waroon naa ko nuyu ziar ko moo ma jàngal coup du soir waaw maam Ngor moo ma daan jàngal dëgg la bien vrai que nag sama kii soriwul noonu waaye moom doon na ma jàngal moom macha allah li ma xam tuuti Cheikh ti moo ko def si man waaw borom këram maa ngi koy gërëm maam Ngor di ko nuyu di ko sant bag plus je suis ça bu toll ci jigéen ku ma xool sax xam ne maa kan poubelle école la nag de en tout cas man daal maa ngi cour des grands fa laa nekk waaw fa laa nekk en tout cas daal man cour des grands laa nekk waaw ki moom am na licence donc ñuy remercier ñëpp suñu caméraman tel yi bàyyiwuñu Mbay DG Wuri Diallo ñu ngi lay nuyu di la ziar di la baaluwaat ak sonal naa la trop sonal sa équipe bi maa ngi waaye lépp jàmm la rek chaque fois ni ma koy waxee maa ngi kontaan bu baax di jox ñëpp beneen plateau dig daje bu yàggul dara incha allah séntu leen ñu ci yeneen plateau Cheikh Tidiane Oustaz Mbay ak suñuy invité kon ñoo ngi remercier ñëpp di wax ba beneen ba dëwan incha allah ak yeneen plateau jërë ngeen jëf